jalañoo otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi di fàq suuf si jalañoo ba fay bu gis jalañoo ma ne otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba tey bu gis jalañoo ma ne otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi di fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba fay bu gis jalañoo otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba tey bu gis jalañoo otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi di fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba fay bu gis jalañoo ma ne otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba tey bu gis jalañoo ma ne otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi di fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba fay bu gis jalañoo otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba tey bu gis jalañoo otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi di fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba fay bu gis jalañoo ma ne otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba tey bu gis jalañoo ma ne otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi di fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba fay bu gis jalañoo waa Sénégal dégloo di leen kees kaay waxtaan di yeete ngir bëggal leen tey ñu bëggal leen ba seen i biir jalañoo otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi di fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba fay bu gis jalañoo waa Sénégal dégloo di leen kees kaay waxtaan di yeete ngir bëggal leen tey ñu bëggal leen ba seen i biir jalañoo ma ne otoraay di xeeb naa lu kañ garab yi di fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba fay bu gis jalañoo ma ne otoraay de xeeb naa lu kañ garab yi fàq suuf si jalañoo tey ma jalañoo ba tey bu gis jalañoo waaye doo ndékki Mamadou. merci baax na te ndékkiwuloo. madame man mi maa ndékki man kay ndékki naa. waaye liggéey nga place am nag fii dara jeexu fi ah gis nga ko de. fii dara jeexu fi waaye moom mi de ni mu ko bëgg a jàppoo loolu moom du wéy. waa defet bi rek dina tax ne ko nangootu la lekk nangootu la naan. ah te sax nag Mamadou man waxoon naa la ko de. gis nga nit ñi dañ lay sukki ba nga jeex tax. ñu dem seen yoon. bu voté jotee duñ la voté leen voté ji fa la neex. gis nga li ñuy def. anañu ku nekk voté ji nga fa la neex. lii nag moom soo fi jógee dam ngay xippi say bët bu baax xool. man li ma ci gën a jaaxal mooy démb ba léegi tabaay yow dong yaa dugg ci kër gi te xoolal kër gi ni mu doon feese. Mamadou damay dellu si waat tuuti rek ni ci dañuy la soxla si wax politique bi dafa noo fekk d'abord nu nekk ay jullit war a am jikkoy jullit kan mooy joxe nguur gi li yàlla wax ci alxuraan dafa leer tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir mais yàlla joxe nguur di ko xañ ku ko neex kon li am nag dañ koy delloo ci yàlla te xam ne dara jeexagul loolu rek laa la xamal te itam man nag awma feneen fu dul fii ndax man ànduma ak yow poos jërëjëf tamit ci ngor laa ànd yow ak dignité. xoolal meeting yi ni mu doon feese meeting yi da daan fees del ana nit ñooñu ana militant yooyu ñooñu woteeluñ ñu xanaa. woteeluñ moom xam nga nag tey nag moom waxante dëgg dafa jot dafa am benn moment dama la xàmmeetu dangaa jëlal sa bopp jox ko de turu ma jaxeer di wax di nasa ko nocceeg yow ba dugal la ci jënd ay militant te ma jaxeer intérêt bi loolu wut meeting yi ngi daan jël yëpp ma xamaa ne ma jaxeer moo la ci dugal ku dugg nu jox la 2500 moo tax ba wata jotee nu lekk seen 2500 woteel keneen. maa wax loolu de barke Rasulullah waaye nabi nag sax naam barke Rasulullah jël ngeen ndam li de maa wax loolu barke Rasulullah maa wax loolu de yéen la dëkk bi wóolu yéen la Sénégal wóolu yéen la militant yi wóolu barke Rasulullah kontaan naa de la ilaha illallah maa wax loolu la bi ñëw kilifa nga sa jabar kilifa barke Rasulullah maa wax loolu
balaa ma sàmm jongante fo ak ree la boo gañee fo ak ree la boo ñàkkee fo ak ree la lépp ci fo ak ree la buñ la gaañee muñal boo ko gaañee daalal asalaamaaleykum. waaleykum salaam. monsieur le maire agsi na responsable yi militants yi yéen ñëpp kontaan nañ ci yéen. ndax tey jii ñi fi ñëw ñëpp ay responsable lañu. tey jii ku fi taxaw ngay góor di jigéen mbooloo topp ci sa ginnaaw. waaye essentiel. lii nga xam ne monsieur le maire dina ko fi génne responsable bu ne bu delloo ca baasam dina ko wax waa baas ba nettali leen lu fi monsieur le maire wax. kon li ñuy def mooy dañuy jël kàddu gi jox ko madame la maire mu nuyoo ak yéen sargal leen balaa monsieur le maire. bismillah madame la maire. merci beaucoup Yoro Fale jërëjëf. merci beaucoup. maa ngi leen di nuyu mbooloo mi yéen ñëpp ku ci turam ku ci nekk ci turam ak santam. lii nag du dara visite de courtoisie rek la. ba keroog ñu daje ci meeting bu mag ba. li may njëkk a def nag mooy gërëm sama mbokki jigéen ñi. waaye tàcc leen ñi nga xamante ne ba mu mettee. ñoo topp sama ginnaaw ba mu mën a jàppale sama jëkkër ji. loolay dëgg loolay dëgg. dinañ wax nag ne victoire bi. du sama victoire du victoire Lamine. seen victoire la yéen ñii. ndax dafa am lu mu am. mënoon na dugg kër gu nekk mu dugal fa enveloppe bu xaalis wala mu dugal fa saaku ceeb. waaye Lamine deful loolu. muy wane ne yéen ay militants yu convaincu bi sax. wallaahi. ndaxte li ngeen def ba jàppale ko tey ji ba mu mën a am victoire am bii. lenn rek la ay idées yu convaincante la leen tagal. ci lu wér tagal leen programme bu wóor. wallaahi. ba ngeen xam ne bu ngeen ko joxee seen dëkk bii. du ngeen ko rëccu. kon nag damay wax. ngaa laa ma yéen. waaw waaw. balaa may wax jaaraama Lamine. waaye dëgg la waaye lan la waaye. xam na ni ku ne xam na ni. ay dërëm ak i saaku ceeb yorul réew. loolu tamit du mooy indi militant. militant da nga koy wax lu leer lu mu dégg. joxal ko programme bu wóor boo xamante ne da leen leer na bu ci sukkandiku. mën a jëmale askan wi kanam. kon nag je vous félicite. yéen ñi nga xamante ne yéen a jàppale. ah di féliciter nag sama borom kër. waaye dëgg la waaye. waaw wax dama ni ne leen ci kaw vive Lamine. Merci beaucoup.
xam ne day saat mooy dal dama ni kontaan nañu ñu ngi leen di féliciter yéen ñëpp di leen xamal ne victoire bii seen victoire la yéen balaa may ñëw la ma secrétaire général woo ne ma tendance bi fépp ci biir réew mi benn la fépp ñoo leen gañe kon li sama soxna si wax dañ koy looloo koy firndeel achat de conscience jeex na fi neex na nag falu neex na tey moom xam naa ne nañu ñu ngi ci donkaasi gi waaye da ngeen ñoo sas dëgg la billaahi da ngeen ñoo sas te il faut loolu ñun ñu xam ko ñun ñi ngeen fal yaay ko ba tax na topp leen suñu ginnaaw ñuy ànd ak yéen di tabax waaw di tabax suba di tabax gannaaw suba di tabax gannaawaati ëllëg ba keroog àddunay tukki kon sama wax du ci mën a bari ndax léegi dañu war a dem daje jeeg secrétaire général ma doon jaar rek di leen jottali nuyoom ak félicitation di leen bàyyi nag ba jëmmi jamono ñu daje ca mbir mu mag demee nii demeewul mën na am bu ëllëgee mu gën fee neex ba ma la yaa ngi jàpp doo ma dem hôpital li ma ko siiti moo dafa xëcc Massa jox ma dem hôpital hôpital lu xewati hôpital tey la sama dernière visite ngeen ma lu xewati hôpital jox ma damay dem visite ji Kumba Joor waaw man yéen da ngeen may bëgg a jaaxal hôpital baa ngi nii doo dox nànk sax defaraat man te defaraale sa yaram ndax yow dox bi dafa baax ci yow bouge bi nga dem hôpital ñëwaat hôpital 10e baa ngi nii waaw génnal nga dox ko hôpital 10e ak ni mu soree nga am hôpital baa ngi nii man daal xam naa ne daal jamono mën naa soppeeku rek gis nga ca jamono ji njëkk ja mag ñi dañ daan dox ay kilomètres dem ca martinité bu ñu ñibbee dem ca àll ba gor fa matt bu ñu dikkee dem ca tool ya jukki ca teen ya dikki tal añ te lépp dañ ko daan def jamono njëkk ja nga wax ñu ngi ci jamonoy tey jii mënumaa dox ba 10e ndax dafa sori démb ba léegi damaa fanaanoo wet yu metti sama xol bi di tàkk jox ma dem hôpital tey la sama dernière visite ngir yàlla wax ju bari ji duma ko mën sama yaram neexul naa la yëgal ñaar de maa bëgg nga fàttali ko bu baax ni situation yi changé na ndax bu njëkk fu ma mës a lamb xaalis fa nga parti au pouvoir la ni kon léegi nag suñu parti daa daanu lanu mënoon muutuñ ko jaam ak pexem yàlla ak dogalam teen kii lu ko dak ñaar téeméer dërëm lu ma ci mën boo ko jul dama koy passé dem sama noonu ordonnance bii sama dama ko war a jëndaale yóbbaale ko sama paas laa lay jox sama yoon ñëwul ci kii man kii laa res man sama paas laa lay jox nii jéem a jéngu yoon wi boo ko mun ma passé ko dem yow nag dangay maamu yow dangay maamu jëluma ñaar téeméer jëloo ñaar téeméer jëluma ñaar téeméer laa koy doy duma paas taxi nga boo jël ñaar duma jënd ordonnance bi man sax ordonnance bi cherul sax xanaa moo tax mbébé 3000 nga may mbébé laa wax di nga boo ko jël ba ma dem man si kër gi xaw ma kañ laa fi ñëwaat teel ñaar téeméer baa ma dem teel ñaar téeméer yi indi dolli ma foog ndoo ko jël jox ma ñeenti téeméer waaye nijaay yow muy juróom benn téeméer kon wax ji bari ji duma ko mën ta wéeru ma damaa man li may commencé à zéro sama jàpp moo métti maa ngi commencé à zéro à cause de toi man doo ma rey de man doo ma rey lu ma boole méttitu ñàkk nguur gi ba pare nijaay bëgguma coow ak yow ci fajar gi waaye Kumba Joor lan la xanaa ma war a dem hôpital tey la
nee sama dernière visite hôpital 10e gu sar gi mu ne naa dox ba foofu dama war a jënd beneen ordonnance laaj ko juróom benn téeméer mu jox ma ñaar téeméer loolu neex ma jaxaar mi yooyu doo ko passé ak man waaye xam nga ne ñaar téeméer yóbbu ko yow nag jox ko lim lay laaj rek nag fekkee da ngay complice yow faaloo mën a sax boo yore loo ko jox te yow mënoo koo jox yoruma ko kii bàyyi ko sama passe laa ko jox pour jéngu yoon mi man daal ko jàppoon nii rek kon ne neex na rek mu ni na fi daal yow sa bopp toj na ba hôpital sax noo fa joxe lu yow la nga xamoon réer na la dara xamatoo man xamatuma sax ndax ni may def nii la am déet ngeen tiim may rek ñaari ponkali jeex amul leen ma benn njëriñ nga xëpp ci sama kaw ku ne yor saw làmmiñ di taral rek ñeenti téeméer nga wax xamatuma sax ndax may jàppoon noonu la am déet damay jaxase rek na yëpp tooy rek yow tey bu toogoon demul hôpital di nga joxe lépp juróom benn téeméer ndax su ko dara jotee nga fere ci lu bari lim la laaj du dara yomb na bu ci sonn maa ngi dem te ñëw da ngaa tàmm bu ñu la ngeen tëral neex na ngeen dëj baa ëpp nit su ma ñëwee di nga ma fekk dama yàlla musul ci dëj sa làmmiñ wu réew yi dama yàlla musul ci dëj doo wax jàmm mukk léegi moom raxaaju nga moom sa bopp temps yi seet naa ay dëj rek ngay wax sama yàlla boo xut ma la yaa mën a wax ma yëgoon sax tànn ji ponkal yi soo ràggee ni wax rek la ni man li leen naa ci yaram lépp ay wax lañ koy mottali la yaa mën a jël na nga bañ a moytu rek waaw wa Souleymane sa doomu ndey as meng xamal naa la mu nga tiyaawal te yàdda ba salaamaaleykum waaleykum waaw non grand jour dañ fay ñëw seet si la d'accord loolu daal sa way daa doon Souleymane Mbaye doog a aywa daal borom teraanga wallaay ndeysaan moo bëri teraanga dañ fay dem de dañ naan dañ fay dellu ponk la ko yaay ndeysaan kenn dootu ko fàtte moo man teraanga xoolal ñun ay burgéewal lañu dañ sant suñu borom bu baax nit ñu baax ñi tekki ñi ñëpp yi wër ñooñu ut ñun sant yàlla loolu yombul loolu jag yombul man ci loolu ne tabay ñun dañ di ay doomi burgéewal ñun dañ di ay géwal yàlla dogal nag nit ñu baax ñu saf leen ñëpp yitte woon te ñun kenn ku ci nekk sa kër yaa ko yor kenn yorul suñuy kër ñooy doxe dépense di dagg ay buumu gàcc am na ñoo xam ne sax yaakaar nañ yor nañ ay milliards fekk ni sutur si yàlla rek la ñuy dundee fi mu nekk nii nag li xew kenn du ko nettu la kenn sikkama la ko ndaw te ko sa yàqu bopp réer nga fëgg sam kaam fi mu ne métti na tabay dañu waxante dëgg tar na sax ngay wax li ma yëg yaa ngi ko yëg tar na ma bëgg ñu delloo suñu xel bu baax am na loo xamante ni dañ caa bokk bu te ñëpp day am dañ caa war am di tibb ak suñuy ñaari loxo comme ñëpp ndax yàlla ñu ko cërale dégg naa bunt gis naa yoon gis nga bunt gis naa bunt loo gisati tabay am na loo xam ne kenn waruñu caa jiitu bu amee dama bëgg fi may waxee yow nga dégg ma fi metti na te war na noo mën a kaañu ndax mbir mi kenn moomu ko te ci lañ bokk déggal fi may waxee waaye dégg naa la bu baax ndax ab géwél ngay waxal jeex na te maa yow it dañoo yàgg te xamante waaye maa ngi lay xamal ni ñépp dem nañu ndey du ma tax a dem ndax man damaa jàpp ni parti bii sama bàyyi ma ko dénk parti bii dama cee màgg nu yar ma ci toqantal ma ci saa bàyyi nekkoon ci bàyyi koog man ma judd ci màgg ci am ci teraanga bu ne ku ne jox ma ci lu ne ma dem ci fu ne dëgg-dëgg nekkatul la tax may jël samay bagage rek war a topp ñu dem bu ñëpp fàqee fañ may bàyyi xam naa fa ngay waxee tabay dégg naa ñëpp ngay fàq di dem waaw man ne ndax ñi fàq di dem ndax bàyyi nañu xel dignité ak fierté tabay yéggugun foofu tabay damaa bëgg nga dellu sa xel mi waaw nga déglu ma yow rek lay di jéem a dégg fi may waxee yow rek lay jig sa xarit laa sa doomu ndey laa danoo yàgg mënoon naa ne ba xër ñett sans yow te doo ko yëg waaye dama ni li ma yéene sama bopp laa la yéene ñun ñaar ay naw la lañ ñoo bokk askan wi ëppale woo ma ci ëppale wu ma la ci su ma sañoon su may tibb ak sama ñaari loxo su ma geesoo yem ci yow ngay tibb ak sa ñaari loxo dama ne la lii kenn moomu ko ñoo ko bokk tey dañ ciy am wàllu am ci cër bu ma sëkk waaye dama bëgg nga bàyyi xel ni ñun ñaar amuñu solde weer wu dee ñun fin du mois du jot ba ndikk ñu présent ñu jox ñu xaalis waaye xam nga ni ñun mosu ñoo faale koy fay ko weer wu dee
sunu njàng yëgu fa mais yàlla moom dafa lool lépp lu ñu am sunu làmmiñ ñu ko may te kat waykat ba nee na koy woddoo làmmiñ soo noppee rafle ñoom dem noonu ubbil na ñu yoon war na ñu bunt ñii nga xamante ni nii ñoom ñoo yoroon parti bi ci seen ay loxo ñun ñu nekk seen ay géwal donc suñuy génnee ñu leen di taggal seen i maam ak di leen way ah ñun ñu nekk seen ay nit yoo xamante nii dañ leen di propagande ay nit segam ñoo ñee ŋànkoon parti bi yor bopp parti bi ñoom ci boppam ñoo commencé fàq ci parti bu bees bi masama laa ñun ñi nga xam ne ay géwal dong lañu suñu demee tey suñu njaboot yi nekk suñu ginnaaw nu war a nekk seen référence ab géwal kat référence la tamit dëgg ñun ay référence lañ ci askan wi tamit dëgg waruñoo yàq askan wi waruñoo tastal ak askan wi dañoo war a nekk ñu diiñ ñu fier man Tabay man ku ma xam ci fidélité nga ma xam fidèle rek ma jaxeer lii politique la defit la dañ koy waxtaane ëllëg te am nañu njaboot te ëllëg dañ koy nettali waa nettali ba baa dina rafet te yàlla moo ni wa maa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha koo manti ne ak foo manti ne sa wërsëg la fay fekk amoon naa ne ay alxuraan nga may teeroo wax ba wër ma bi may ñëw saar wu na jàng naa ko bu ma waxee yow nga dégg ma mais fi mu ne mënu maa wax lu dégg sa bopp yow nag naqari ngaa waxal ndax Tabay ba may ñëw fii saar wu na ñaan naa ko pour su ma waxee yow nga dégg ma waaye wax naa ak yow déggoo ma baaraam bay naa bëkkata ko wàcce ko ca suuf ràmbal ko rek mu doon baaraam bay ju toog ma wax ak yow pour nga dégg ma déggoo ma ginnaaw wax naa ak yow ca baaraam bay ji déggoo ma nag dama koy ceebu jël rek aj ko ca kaw bi ne ba lañ sa mbax jëmee ni tulleeg man boo demut man position naa de damay dem de tey bëgg naa fu ma jariñoo nga jariñ xalaatal nag ci lii ma la wax science la rek boo xam dama la ko amorce bul ma xalaat loo yow boo demee ba génn fii na nga xalaat ndax ngor dinañ ko jëndee xaalis wala déet. ah mais grand lii mooy politique ah c'est ça la politique lenn rek laay bañ nga def ko baisser les bras il ne faut jamais baisser les bras tey la ñu gën a mën a xeex nag loolu rek xam naa la loolu nag loolu laay bañ nga dugg ci parce que politique en politique il faut des fois nga xam nga continuer à se battre parce que nous sommes toujours derrière toi. non c'est vrai Ousmane wax nga dëgg man xaw ma opposition. non je sais man musuma opposé wu. ah man honneur ak premier rang rek laa xam. waaw mais nekk ci opposition sax dina la permettre nga gën a xam ñan ñooy vrai militant yi ak ñi la topp ndax say koom. politique dafa bëri ñuy topp nit ndax intérêt suñ ko gisatul ci yow dañuy dem du seen jikko bu bon sax mais dafa am ñu mel noonu ñoo xam ne duñu topp lu dul intérêt te nit ñi xaalis rek ah xaalis rek buñ ko gisatul ci yow la ñuy dem lu ñu nekk ak nit lu dul intérêt maintenant c'est à ce moment lañ gën a mën a forger wu defaraat parti bi réorganiser ko ba mu taxaw en ce qui me concerne man étant jeune et responsable des jeunes tey lañ gën a mën a taxaw xoolal défendre suñuy cause te nous sommes toujours derrière toi. loolu moom sama dëgg la waaye man xam nga lan moo ma jaaxal man li ñu doon wax ci politique lépp maa ngi koy soog a gëm tey. ñu doon naan politique daa salte politique lii politique laa billaahi tey laa ko gëm. mais xoolal kër gi ni mu mel. ana nit ña fi nga xam ne da daan fees del ba doom sax foo jaar. ana Ndeye Fatou Fall. ana Moussa Ciss mais ana ñoom Salik ñoom lii sax nga xam ne fii lañu daan ñëw mën a di nattal ceeb di leen jox diwlin di leen jox dépense depuis bi ñu affaire bi amee ba léegi gisoo fi kenn ah ay jaam lañu. li nga wax léegi dëgg la mais man franchement tey je n'ai plus le cœur à l'ouvrage. Je suis dégoûté par la politique. non fi mu ne bëggatuma sax ku may wax ay wax politique. wax loolu non mais c'est vrai ba léegi man maa ngi dugg fii ci biir dugg ci net bi am ay mail yu ma envoyé. maa ngi fay jaar sax laa ma lay doyee après. amul problème ok maa ngi foofu. soxna si dina nag fi mu toll nii c'est le moment jabar nga même militante nga ci parti bi sa dévouement sa détermination umpul kenn tey nga ko war a gën a mën a jàppale nag te ñun yaa ñu mën a jox courage taxawal gën a taxaw demaat ci say nit porte à porte na la ko jaral ah. ma ne amul benn problème. jàppale grand bi. man moom sama côté moom. na ci sa xel daal. loolu man daal bàyyi mukk
loolu daal li ma laa jàppee lay woon démb ba léegi du ma bàyyi Mamadou moom xam naa day bëgg a saalit mais xam naa non, avec non, le temps non dina du dellu ça. si daal comme ni mu wax rek xamul opposition xam nga Voilà, opposition xam ko moom nag. boo ko xamul nee na mënoo bés nga nekk ci xaaral ma gis ko rapidement ah d'accord ni tey bés bi sa bés la sa mbër daan na kontaan nga dina jàpp bu ñu daanee sa mbër na nga fexe gore comme yi dañuy jongante faw mu am ku may la jaaru la Cheikh billahi lu tëgg tas ay waay xoolal bi waay ay waay démb nii xool na waay ay waay lu tëgg tas rek ah xoolal rek xam nga tableau bi tableau bi de ma li may yàgg ci mairie bi maa ngi gisoo ko seetlu tey dama ko waxtaan kay fi tu ne da ngaa mel ni kuy gént man yàlla mooy def danga fii ne ñeneen ne fi gis nañ fii ay maire fi ne ak ay président conseil kii day toog kii jóg fi keneen toog ma bëgg nag sa xel mii nga dalal ko xam nga noonu nu ñu war a jàppe suñu bopp fi mu doon nii géwél yuy xeew yi loolu du xalaat moom ku toog Cheikh xam indaale say géwél tabay waay waay ma jaxeer mënoo fexee ba ku toog boo indaale say géwél loolu ma ni weddu ma ni loolu am na wante politique tout est possible ah lu mu possible kenn dina la wóor na ñi fi nekk léegi duñ la yóbbu mu leen di waxal yàlla baax na lu nekk mën naa nekk xam nga lu ma lay yëgal am na loo xam ne politique rek ko mën ma jaxeer dégguma sax fi may waxee maa la dégg waaye nag lu ci mën ci am nanu sàmm suñu ngor kon ñii ñëpp jaar nañ fi ñii dégg ko dama laa bëgg a xamal ne la àddina tëddee noonu falu ak folleeku ci dundu doomu aadama la bokk nit ki nag mooy am dignité nit ki nag mooy xam juddoom ba dara bañ laa fëkk tabay pour man politique ni ma ko diggee ni ma ko gisee fii ak yaa ngi dund rek yaa ngi am chance ba tey waay xoolal waay booy nekkal nit waay ñi bokkut mooy la boo gañee foo agree la boo ñàkkee foo agree la lépp ci foo agree la buñ la gaañee boo ko gaañee daalal tabay xool ma rek ndax yaa ngi rappelé wu tabay ndeysaan bu fii bu sana fees del nit ñi taxaw ma yëg ci place bi moom du war a génn ma taxaw naa nit ñi camarade camarade déglu leen sama monsieur le maire ndeysaan borom xam-xam bu sell bi Mamadou ki dagg bu mu gàcce yi Mamadou ki nga xamante ni moo defar dëkk bi ki taal lamp yi ki tax nit ñi dégg alaaji Mamadou monsieur le maire ki tax ñi dégg ajaratu Mamadou ki fekkoon tale yi fokk mu ràmbale ko Mamadou ndeysaan ki tax ñu siyaare kii Pape Ram kii tabay mani dama lay wax may maa kay may ma xoolal lii rek xam nga ne sama place bi xaw ma kañ laa fi gëj bañ tax fi am lañ seet nan camarade tabay yaa doon dëggal su ma daan wax lii may wax yow yaa doon dëggal lan la tabay barki rasulaay lu tëgg tas waaye li jeexal gudde ma jaxeer gis nga bu ñu jógee fii xam fu ma lay yóbbu dalal xel yaa dof yi dox di taxawaale ko waxtu benn ngeen li ngay def ñi xam lu muy niroon patte d'éléphant dafa xeewi loolu niwatul foofu jàppal sa xel ni loolu lu paase la leneen moo xew boo bëggee noppalu nag da nga koy accepté gëmma loolu man mais moo tax nga sonn non du ma ko gëm xam nga tax du ma ko gëm damaa bëgg nga déglu bu baax adduna xel moo koy doxal gis nga politique lu nekk mën naa am politique rek nga mën a ànd ak nit tey suba ngeen xuloo ak nit démb ginnaaw suba ngeen juboo tout est possible dans matière de politique kon pour désespérer te bay ba tey mënoon noon dundee yaakaar déedéet désespérer yow fi nga ne ak fi ma ne daa bokkul ndax man li am dama koo nangu yow nga lànk ko loola la sonal yow da ngay dox bëccëg di gént man dama nit ci dama nangu li am ba pare yow lii lu mu doon léeg lu mu mënti am nit ki daa war a sàmm ngoram sa fierté
sa dignité sa personnalité. loolu bu njëkk la woon. waaye ba tey ngi fi nag politique bu njëkk man la man tabay mii xoola man tabay mii billahi je vais demeurer fidèle man kenn mënu maa fëkk man. yow fidèle rek waaye ñëwal yow jëlal sa fidèle te nga bàyyi ma ak sama lay jël bàyyi ma ak sama importance. jël sa importance ma fidèle rek. ma importance rek. ma fidèle rek. ma importance rek. ah ndax ba mais fii xam na ma de place bii xam na ma de ah. jongante foo ak ree la boo gañee foo ak ree la boo ñàkkee foo ak ree la lépp ci foo ak ree la ñu la gaañee ñu boo ko gaañ jaalal dara def kay rafetul. war nga maa mën a da ngay ragal sax ñu fi ay ñaari seex. bilaay mu ngi ne ñaar chef mu gënal la nag. ndax na la leer ni benn bi yàlla doon ko góor ak bu jigéen. benn bi yow benn bi Mamadou. ay yal na ko yàlla def. bu dee jigéen ñi moo benn bi loolu day neex. waaw gis naa leen gis nag. ani waa kër ga. waaw ana ma jaxeer. ma nga fa tàng dina naqari rek loo wax mu mer ndax rek naqari deret yàlla la ko xam. événement yi rek. gisoo ko événement yi rek ni ñu ko jëlee moo metti. wallaahi gisoo Mamadou tamit noonu. Mamadou talatul dara damay topp ci nopp mi guddi topp ci nopp mi bëccëg di wax. moom daal defet bi da koo gañe man nee naa ko lii du dara. dara de politique ak bi ñoo ànd tey da ngay gañe bu subaa nga daanu li bon nag mooy bàyyeeku. wallaahi bàyyeeku bi moom laay bañ. waaye léppay baax de. ñoo bëgg ñu xam ko mooy politique as gor mënu ko. loolu la de. gor su gore mënta politique. wallaahi ab jaam dëgg ko mën. ndax tey dangay wax lii suba nga def la de. wallaahi boo goree nag doo ko mën ndax nit ñi ñi ngi ceeg fu la ko xam ne dañuy ànd ak yow di yuuxoo ko tàccoo ko way lekk sa xaalis ba mu jeex tàkk bu vote jotee ñu war la dem votel ka leen sax. dëgg la moom waaye wotel nañu ki leen neex seetaan leen dinañu wéet mere ku leen deful dara ndax fi mu toll ku fi falu say mbokk nga fi nekkal ak sa bopp. soobee yàlla ku fi falu sa bopp nga fi nekkal ak say mbokk. nañ am fu la am fayal. wallaahi waaye moom sax day wóor na yàlla. day jéng waaye du daanu ndax macha allah ba moom it bàyyiwul li mbokkam bàyyiwul li itam. te soxnaam si di maam it xam nga ne fa sëriñam bi teg teg na fa tànk lii rek lu yàlla dogal la. te mënu ci dara ñu nangu ko rek. daal li ma bëgg mu xam ko moo di. Bapoulo tooroo doga li ma jaax waaye kon ay woy laa fi duggee comme la ma daan duggee. wallaahi tooroo doga sa ndey gërëm na la te luy màttus gor nag bu la séenee ŋaante moom mii lu mu fekkee def ko xaw ma lu mu wuute wala luñ ko wax. gis nga ku ma jox yow dama laa exempté wax ci. te xam ne yéen dama naa kontaan ci yéen rek bu gor bu ñuy wax gor yéen ñii yéen ay gor. dëgg la yéen moom kenn demul ngeen des moom ngeen def ni ñëpp. fi mu ne gisatuma kenn te teewul yéen rek laay gis. da ngeen naa gore toog rek yéen ak ma jaxeer waaye bu soobee yàlla ak yonent bi li ci kanam rawali bët. ci ngay xàmmee gor nag ak ab jaam politique. wallaahi am na foo xam boo fa tolloo sa kër daal fees dellu nit ñi di dem ak a dikk. nga am foo tam moo tax nit day gore moo tax man gor su goree mën a politique. ab jaam mën ab jaam moom. ab jaam dong bu la mën a doon. nit ñi dañ naan moom boo goree ba mu ëpp moom doo ci réussir. doo politique waaw la ñuy wax de. waaye ñuy gore ba léegi ndax yéen ñii gor ngeen waaye bu soobee yàlla di ngeen xam ne digaale ngeen ko ku jar a digaale. ay gor ngeen te ñun ay gor lañu nañu meloon nag yéen démb pouvoir bi kay moo dem mais li fi newoon jugu fi. mi ngi fi ba léegi dëgg la moom. te bu soobee yàlla di ngeen xam ne ñun ngeen ko digaale. saa waay moom xanaa xamul ni dama koy xaar ah man am na yeneen yu ma war a dox ah bëgg naa ci bon enfin il est là. Monsieur Kane. Ah, monsieur Dram. Ah, vraiment, je suis désolé ci attendre bi. C'est pas grave. Xam naa ni xam nga rek les rencontres là dafa am kenn ku ma nekkaloon léegi. defoon naan sax ni dina gaaw. mais yàlla na comprendre naa. bon voilà li taxoon ma wóolu la. son excellence monsieur le secrétaire général moo wax ma rencontré la pour xamal la ni dafa la bëgg woo à ses côtés. pour nga jàppale ko ci sas bi nga xam ni mooy sas bu bees bi nga xam ni moom la ko réew mi yenn vu tes compétences
vu yëngu-yëngu bi ngay yëngu ci parti bi extra ak yooyu yëpp moo tax mu ni voudrait t'avoir daal à ses côtés boo xam nag naa la rencontré comme ça xamal la ko merci beaucoup monsieur Dramé vraiment maa ngi saluer rencontre bi nga am ak tey man maa ngi rafetlu lool choix bi secrétaire général porté ci man maa ngi koy rafetlu trop mais vraiment je suis désolé quoi je suis vraiment désolé par rapport ak oui je suis désolé par rapport à ce que man membre parti là d'autant plus que je suis responsable politique mënuma fi bàyyi lool di dem di seet leneen quand même Seydina Ousmane ça le secrétaire général ne l'ignore pas gis na sa dévouement ak sa yëngu-yëngu ci biir parti bi mais vu tes compétences ak sa CV yàlla def moom un programme ambitieux pour les jeunes mu bëgg nga portel ko vu ton CV yow tamit mais non il sait que tu es dans un parti politique mais boo ñëwee fekk si ko yëf yi day gën a baax parce que ñun ñëpp nous travaillons pour le pays eh bien monsieur Dramé li nga wax nii yëpp dégg naa ko quoi mais sérieusement loolu mënaguma la cee wax dara mënumaa dem quoi man loolu mënuma ko quoi je peux pas monsieur Kane je te comprends ça c'est la jeunesse fugg bi la je te laisse avec le temps de réfléchir ça c'est la fougue de jeunesse mais ça va passer dama lay bàyyi nga dem ñibbi réfléchir prends ton temps tant mieux prends ton temps avant nga joxe la réponse tant mieux je pense que c'est bon quoi nañ def noonu mais vraiment maa ngi rafetlu le secrétaire général choix bi mu def ci man man aussi maa ngi rafetlu sa wuyu si bi ma wuyu si waaw non ñoo bokk quand même ñoo bokk terrain pour amul problème merci monsieur Dramé au revoir c'est gentil hein ok au revoir merci c'est normal je m'attendais à ça c'est la jeunesse donc fugg la ñam waaw mais sa waa ji yow ah mais waay sa waay nga ni waay yow on te voit plus jeune homme Ousmane gën naa laa gis waay tamit ah mais yow depuis lors kenn mënu laa gis yéen devenu introuvable wax nga ne maa ngi ci dëkk bi rek ah non xam nga sama affaire mënu maa toog ah mënoo toog ba dootuma la gis man loolu c'est pas normal c'est pas joli c'est pas boo joli jëm nii da ngay doxantu waaw dafa am ci ay affaire yu ma nekk nii mais gën naa laa gis koy gën ni la gisee da nga maa bàyyi quoi waaw ana Mamadou ma nga fa ana gars yi nit ñaa ngi ñëw ba léegi mais ñëpp nga fa nit ñaa ngi ñëw ba léegi yow la ñu gisatul foo jëm da ngaa sori non dafa am fu ma jëm nii xam nga Ousmane ci billahi sama xel sax dina nekk ci gars yi non yow da ngay ñëw ma déposer la si tant non yu boo bëggee déposer day métti gis nga fi mu ne li ma yor ci programme sa oto bi boo ko doon essence ba mu fees bëgg maa yóbbu essence ba day jeex te sama programme du mat ah yow boo ma gisee rek war ngaa xam ne ci ay waar laa nekk. ma jaar yaa ngi may bëgg a jaaxal de. góor côté mat la gis nga li may gis nii. ah ngénte laa jëm nii. bu ma jugee ngénte la ngénte gii. damay dem Guy Chembel. su ma jugee Guy Chembel damay enchaîner directement angle Sëñ Fallu bu ma fa jugee maa nga jëm Bour 3. normalement te war naa crocheté côté stade la jox mais journée bi damay circuler rek. yow li tax kon kenn du la dund. non te kenn mënut maa gis. te yooyu boo ko doxee dina fenn sa yaram xam nga man. xam nga man loolu daanu lu ma. yàlla xam na ne sama xel a ngi ci yéen waa ñàkk jot rek. ah mais Ousmane waay yoo. waaw léegi xaaral ma jox la paas. gars yi nga daje ba léegi kon. yaa ngi fa yow rek lañ gisagu. léegi de toute façon. waaw. c'est le moment de se battre. mu ne. ma ni xeex bi. waaw soo commencé. dinañ gisal nag ñu gën a waxtaan. dinañ waxtaan bàyyi xel ni dinañ waxtaan. yàlla baax na bismillah. paasal tiliya. incha allah. ma jaxe il faut se battre. c'est le moment de. waaw. waaw Ousmane yéen a soof waay yéen rek yéen a soof lu ngeen di baatarati yéen ngeen war a xeexu leen bañ leen kurpañ ci gémmiñ pàcc seen i bañ rot ngeen jaal ngeen leen sa baat loo leen baatarati man géewal la ku ma xamul dégg nga importance politique la intérêt la fa nga xamante ni daa fara sama bagage di doxee man maa nga fa bu ma ko gisatul maa nga fa nen ginnaaw fee doxatul maa ngi ci ngénti yeeg ceedi maa ngi ci tànn biir yi maa ngi ci ndawraa bi ñee gumba yi man daal fu ma mën di amee kii c'est bien dans ma poche rek chercher ji ko c'est moi le chercheur importance
kon de xanaa nga xaar ma ñëw déposer la ndax xam nga chauffeur bi dem na te yow dañ laa tere dawal. Non, c'est pas grave, c'est pas grave. J'ai déjà appelé le chauffeur, il va venir tout de suite. D'accord, amul problème mënoon ngaa bàyyi dama déposer la. Non, amul problème, bàyyi ma woo ko. waaw ok à tout à l'heure. merci monsieur Sène bi nga ma wuysee ci woolu bi ma la woolu ndaxte comme ni nga ko xamee monsieur le secrétaire général moo ma booleeg yow et dinaa waxtaan ak yow ci sas bu rëy bi nga xam ne da ko mëbët jëmale ko ci yow ndaxte gis nañ say compétence kenn werante wu ko say diplôme ak sa xarañ ci liggéey bi et ko yàlla joxee réew mi nag mu ni woon compétence yooyu du leen bàyyi ñu daal di dem noonu ci dans la nature il va les récupérer ci récupération boobu nag la ma sas woon ma dajeek yow waxtaan ak yow ñu seet ñu lay indee à ses côtés pour nga jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne réew mi moo ko sas muy liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la liggéey bu mag te it mu bëgg bu ëllëgee def ci ay résultats yoo xam ne kenn du ko natable looloo taxoon moo wax dépêché ma ñu naa ñëw jason seeg yow Mamadou ñu waxtaan ci ndox ko ci lan moo ci sa point de vue. Merci beaucoup monsieur Dramé damay bëgg rek di kontaan si lii nga ma wax ndax parmi tant de millions sénégalais secrétaire général xool ma ci tànn ma bëgg ma liggéey ak moom ndax nee na samay compétence loolu bànneex la bu rëy ci man waaw bànneex bu rëy la ci man gaa dama am nattu rek ci politique su ma deful woon politique it ci sa li ma am mën naa cee dund ak sama njaboot. ça c'est vrai. waaye yàlla ma nattoo politique mu am mbooloo mu bari nag mu nekk sama ginnaaw kon choix boobu mu porte ci man mbégte mu rëy la ci man dégg naa ko it waaye mënuma tëba tëb rek ñëw ndax dama am ñu bari ñu nekk sama ginnaaw ñooñu nekk sama ginnaaw nag dinaa waxtaan ak ñoom bu fekkee ne ànd nañoo man ci loolu ma ànd ci loolu su fekkee ànduñu ci man ak ci loolu yi ngeen xam ne loolu la waaye jàpp leen ni man dara yóbbuma tiituma dara ragaluma du audit du dara ndax man defuma wóor na ma ne sama j'ai les mains propres kon su ngeen gisee it sama mbooloo ànd ci incha allahu dinaa ñëw mais da ngeen may ma réfléchir waxtaan ak ñooñu je crois que fii ak ay fan rek ngeen déglu ma te nga waxal ma ko ne maa ngi koy gërëm di ko sant d'avance ci confiance bi mu am ci man. monsieur Sène dégg naa bu baax li nga wax mais da ngay xam ne woote bi secrétaire général woote du mbirum politique woowu la ci cadre politique daf la woo selon tes compétences li nga wax nag dégg nañ ko bu baax xamoon naa ni tey jii du ma fi ñëw tey rek jëlee fi résultat boo xam ni day automatique nit ñi nga da ngay mbooloo da nga ba ay nit ay partisans ki yooyu il faut nga waxtaan ak ñoom on va te donner le temps de réfléchir mais xamal ni secrétaire général fi mu nekk nii xaar bi mënul xaar bu yàgg parce que dafa am ay responsabilités yu mu la bëgg a confier donc il faut réflexion bi gaaw tuuti ñoo ngi lay gërëm di la sant xam naa ni dinañ jokkoo ci fan yu néew comme ça pour ñu wax sa position. incha allah incha allah monsieur Sène. voilà merci je vous remercie. Je vous remercie. ok voilà merci bien. merci beaucoup. bien. à nous revoir hein. incha allah. ndaanaani réew mi laay bëgga woo man ndeysaan na lépp di benn guntu ndangat mu tafagal ak dégg loolu rek guntu ndangat na wax ji di benn guntu ndangat te xam naa sama waaj sama xol sedd na guy ci moom Lamine billaahi wallaahi programme bu leer la tegal nit ñi li ñuy ñaan ci yàlla kay yaakaar ji nu am ci moom ak ñu xalaat ko ci moom ba fal ko yàlla bu mu tas barke yonent bi te man li ma gën a neex confiance bi mu am ci man
ak ni ma wóoloo yàlla na yàlla defal sutura ak teraanga ah waaye gañee neex boo gañee sa njaboot dina bëgg say militant dinañ bëgg xam naa. xanaa ni réew mi laay bëgg a woo. kaay yow ma jaxe kaay waaye foo jël ay sa waay gëj naa la gis wax yow ci loolu de. man waxuma loolu yow naka ngay dugg ñëw ci kër rek dugg comme ça dégg nga maanaam doo yëglu doo def dara kër gi kat saa waay de mu fiy dugg waaye gis moo fi kenn saa waay daal laa soxla Lamine. mi ngi ci kaw ban Lamine Lamine meen mi ngi ci kaw. Lamine mi leader waaw. yow Lamine nga soxla yow moom laa soxla déggoo loolu Lamine laa soxla. ma jaxeer yaa ma bet yow amoo ngor amoo jom yow yaa ñàkk jom man yow ku ñàkk jom nga yow war ngaa ñëw fi naan da ngay seet si Lamine mii nga xam ne ci campagne bi wax bu ñaaw bu ne tegu ko ci daram bi di ko xas lu ne nga koy wax ah waxoon naa la ko ci campagne bi nee naa la woon politique du xase du wax lu ñaaw man sama leader programme la yoroon programme am la ma jox ma koy jàllale ci askan wi yow la nga yor sa làmmiñ wu ñaaw rek di xas rek xam nga lu ma lay xam dama bëgg nga déglu bu baax dama lay wax ñaar yoo xam ne du day gàtt am ful. politique la ba ñu nekkee ci terrain bi am nañ droit waxante lu mu neex ndax campagne bu ubbi na su jeexee nag mën nañoo boolewaat bokk ndey ak baay la ma leen doon wax ci lu ñaaw loolu ngeen ñu doon wax ci lu ñaaw. ah yow Lamine mii ne damaa bëgg nga xam ne Lamine moo woon dootul mii ndax fi mu nekk nii homme bi politique la nekk na ki nga xamante ni moom fan ñëpp dañ ko soxla rawatina ñu mel ni ñun ñii. ma ni sama gis ko nag yow mënoo taxaw du am. yow nag boo ko ci ñi mu soxla ndax yow koo àndal mu daanu yow parti boo àndal mu daanu. da nga naan kay ku ma àndal mu fol. koo àndal mu daanu. da nga naan kay ku ma àndal mu fol. koo àndal mu daanu. xam nga ni ku ma àndal mu fol. doo fi dugg tey doo fi dugg ëllëg. mënuma tey dugg fii de. doo ko gis de. boo ko waxee man la waxul. kii doo ko xool man kii doo ko gis. boo ko waxee man la li ma waxul dëgg. doo ko gis laa la wax. sëñ bi laa la. kii doo ko gis boo ko waxee man li ma waxul dëgg. doo ko gis tey doo ko gis. waxul dëgg sëñ bi ma teg la. léegi. mënoo léegi moom da ngay xaay mënoo ko yow. léegi loolu mënoo ko yow. waxal léegi. man man gaañ la léegi rek. mënoo man man ko waxee dugg si bi. doo fi dugg. doo fi dugg. fii doo fi dugg. ñàkk jom. man moom daal ñëw na ci kër gi xaati wuti ci biir man na ko taxawal mu naan ma Lamine laay seet nangam man na ko Lamine doo ko gisee noonu ndax tey jii lu xamul lu mun a indil Lamine xaw ma sax ba xam ay saafara la ko indil wala lu koy noonu. nit ku bon nga. soxor doon fii mu ne ma féetale yi méchant. merci beaucoup madame. ah. ñàkk jom weñ nga rek fu tooy nga dal weñ nga rek fu tooy nga dal. bàyyi ma duma la baax. impide dama lay impide. na ñëw. va-t'en sors Lamine nekk fii xanaa déggoo ma. waaw man dama la yóbbante rek ci moom sant ak ngërëm bu dikkee nga ne ko importance doon na la seet ñoo ngi importance nuyoo na. madame jërëjëf. billahi kii. bu kii ba ñëpp mel na yow nag na nga. ça suffit. yow naa la ko. da nga ma ko. yow naa la ko. maa ngi ci dëkk bi yaa ngi ci dëkk bi. yow naa la def ñëpp ci. yaa ngi ci dëkk bi maa ngi ci dëkk. sa kanam gu ñaaw boo dee yàlla tawale xal. sa kanam di mel ni bëri fukki jaay. Ndeye damaa bëggoon ñu waxtaan ndax xam nga ni ku ma joon nee ma ko fekkee ne mu tëdd ci néeg bi yaramam neexul gis nga sama bëtt guddi yi sama bëtt biig yi ñu ngi nii nelawuma ba bët set ndax di xalaat sama doom bi rek moo tax ma bëggoon bu ma jaxeer ñëwee nga wax ko ni ko ma yóbbu sama doom clinique mu wasinee fa dafaat dem li nga wax dëgg la ndax xolum ndey ak doomam jigéen a jigéen goo xam ni foo ko yóbbu rek wees na ko waaye nag ma jaxe dangaa war a xam ni bañul dara ci njabootam bañul dara soxnaam yii xaaru ci woon ndey xaaru ci baay lu waroon da koy def ci ñoom waaye dangaa war a xam ni la mu amoon bu njëkk amatu ko léegi kon yorul lu mu yóbboo kenn clinique te nag foo dem yàlla nga fa lii rek la woon. waaw. je
Dramé jërëjëf kontaan naa lool ci sa wax di rafetlu it ñëw bi nga fi ñëw ndax itam ki la yónni mat na ko sëkk yow mi yónni it mat nga ndaw waaye dafa toll rek ni nit ku sonn xamul leçon sa kàddu nit ñi ñooy foye kàddu léegi mais kàddu la jar a sàmm la yàlla dafa dogal man waxuma sax ci cadre politique waaye fi ma jaar ak parti bi suñuy bàyyi nekkoon ci bàyyi kook ñun muy sunu ndono nu am ci teraanga bu ne dem ci fu ne am ci lu ne yaakaar naa ni sunu kàddu tey jii mooy sàmm ko ba ñu jéem a nekk référence pour la jeunesse bi nga xamante ni moo fi ne ndax fu ma toll damay sàmm sama dignité sàmm sama personnalité ak sama fierté bañ naa ko sax dañ nañ may woy tabay le fidèle ndax rek sàmm gu ma sàmm sama bopp ci biir parti bi ma mel rek ni loolu nga wax sax nit ñi dañoo war a xam ni réew mën nga ko liggéeyal te doo nekk ci parti réew mi am na fi ñoo xamante ni ñu ngi liggéey réew mi te bokkuñu ci benn parti respecté naa loolu ki la yónni respecté naa loolu yow itam waaye loolu lu may tiis la lu may jafe la ndax damaa joxe kàddu ba pare te mënatuma koo jëlaat. tonton tase nag ay ancien ministre ay ancien député ay ancien directeur de société kenn ku ci nekk secrétaire général yónni na ma ci yow mam ak yow entretien bu ni mel mais vertu yi nga tudd fii ñoom ñëpp gisuma ko ci ñoom. wax ji daal gudd gàtt moo di daal mën na noonu liggéeyal réew mi te bañ a nekk ci benn parti. loolu dëgg la jërëjëf c'est vrai kon baax na kon maa ngi yeeweeku. amul benn solo. solo yàlla moo ngaa xaar réer nag. baax na na ci jàmm bari na ci jàmm bari na ci jàmm bari. waaw te nga nuyu ma secrétaire général. je le respecte beaucoup nag. non xam na loolu xam na loolu xam na ko yëg nga. waaw mi ngi lay suivre nag. je le respecte xam na beaucoup ko yëg nga. waaw jërëjëf tonton. baax na incha allah jërëjëf. maa ngi doog a jóge réunion mais dama bëggoon am lu ñu waxtaane balaa maa tëdd. dama décidé ne dama bëgg a rallier dem ci parti au pouvoir bi. rallier ji yow Mamadou. déedéet loolu moom yow doo ko mën moom loo fay def yow danga xanaa danga gisul sa bàttalikul sa ginnaaw ñenn sa ginnaaw yépp ah yow sa ginnaaw noo leen di def yow mën nga war ngaa mën a xalaat leneen lu dul yaa ngi naan yaa ngi rallier ci benn parti yow ñu topp sa ginnaaw sax ñoo waroon wax loolu nga jël leen ci. xam nga am politique amul ay xarit ay intérêt moo am su ma gisee ne sama intérêt mu ngi fii ci parti au pouvoir bi damay dem foofu dégg nga te seet naa ne sama intérêt mu ngi ci parti au pouvoir bi te nguur kenn du xeex ak moom ñoom bu ñu seetee rek gis. lu ñuy gis ak lu ñuy seet yow xanaa daa am loo may nëbb lu ma xam yow say loxo dafa mës a set xanaa daa am yow loo tiit wala daa am looy nëbb wala daa am leer yow say loxo dafa set wecc. tiituma dara nëbbuma dara mais sa loxo bu ñu setee setit mën nañoo tibb dara def ko ca état dafa fort dafa am doole boo bëggee jàmmaarloog moom yaa ngi gas sa bàmmeel. nii ngay waxee ak man. non yow da ngaa décidé ba pare yow loolu déjà mës nañ ci waxtaan une fois deux fois. waxtaan nañ ci ba taay. donc amul problème jàppal ni man lii wax naa la ko. te mësuma ko ñu tëdd amul problème après nañ ci gën a waxtaan. waaw dañ ci waxtaan de ndax man du ma la bàyyi ngay rallier ji moom loolu moom. du ma ko mës a bàyyi nga di ko def. xam nga après nañ ci gën a waxtaan nañ ci gën a waxtaan moom. parce que du man convaincre moom. non amul problème. waaye noonu. waaye guddee nga tey de. waaw ah tey nga yaa ngi xanaa nga ko de. ne ko dem naa ne ko dem naa balaa jant bee saw ma jaar ni balaa lay bee jóg ma gàddaay ne ko dem naa. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ah waaw kii du jàmbaar. waaw ma jaxee. na nga def bàyyi. fii di tax waaw karo yi tax. dama doon dem de. dëgg la karo yi dafa di tax. demoon naa ba pare. dëgg la na nga def. ah sant yàlla.
alhamdulilah. naka liggéey bi. alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla. maa ngi jàmm. alhamdulilah. jaajëf. na nga def. sant yàlla. waa kër. alhamdulilah. naka soxna yi. ña nga fas ni jàmm si. maa ngi ci jàmm. alhamdulilah sant yàlla. Yoro Fall tey damaa ñëw en tant que géwël ak mbokk géwëlam yaakaar naa nag li tax ma ñëw tey jàmm ak salaam kese la ndax kii nga xam ni mooy secrétaire général bi ñëpp dégg nañ ko mu lancé appel ndax gars yi dañoo toll ci yaatal nag waaw ndax bëgg na ñëpp dugg ci biir bi ma yëgee loolu en tant que man grand griot en tant que koo xamante ni notable laa respecté ma ci dëkk bi dama ni lii duma ko seetaan ndax ginaar ko ko xeebal woppam bu dee yaa ko rey te man bu ma nekkee ci dëkk bi ñëpp xamee ma ñaw lu yàqu ñu defar bu Lamine taxawee woote secrétaire général woote dama ni ñu ñëpp waroon ñoo jug lépp luñ jàppoon nañu bàyyi ko daal koy jàppale nag ci liggéeyam bi nga xam ne sumb na ko naa am li nga wax sax dëgg la. ci liggéey bi ndax fi mu ne élection la jóge yàlla def na mu gagné. waaye nag yow daanaka soxlawu la. yow soxlawu la. Lamine waaw soxlawu la de ñi mu soxla bokkoo ci xam nga tax soxlawu la. nitu intérêt nga. Lamine ñëwoo ci moom ngir jàppale ko dangaa ñëw ci moom ngir noo lekke ci moom. dama ni géwal nga may géwal ndaanaan nga may ndaanaan xamante nañ ñoo bokk làng gi lii ngay wax nag ay waxi kasaw la ak waxi ku sama kër nga ne de. na kër gi toj ma ni na kër gi doonum doom na kër gi toj laa la wax léegi sama kër nga ne na kër gi toj. gis nga ma ni mbir mi yoon la da nga ci dox dañ ci dox te mënoo ñu tere dox ah bon dinañ ci dox dinañ ci doggati nii dinañ ci dox nii doggati ci àgg ci loolu àggaguñ ci. dinañ ci àgg nag loolu àggaguñ ci nag ma sóor nag yow sa dugg ci man la ne. ma ni nag ma sóor ma sóor dinaa jege dama dinaa ko kore ah bon. c'est ça waaw baax na yow mais kontaan yow da ngaa mer. waaw mais man nag damaa kontaan. mooy li ñu xam loolu la fi bàyyi woo Sénégal ñun lañu am nañu sant yàlla ñaan ko mu sax. Lamine tey daal kontaan naa xam nga dañuy wax ni ku puudar tax rafet ku puudar tax rafet ba nga cee ndam boo ñaqee ñu seetaan la waaye ku xool ba bañ am boo sa laaj boo xap-xap la ñu la jël say kayit parce que rasulaay xam nga yow da nga nit ku baax ndax yow mbaax rek nga ma defal ak teraanga Lamine bu fekkoon da ngay xool rek ku la wax lu ñaaw wala ku la def lu ñaaw kon du demee nii waaye yàlla moo sellal sa xol xooloo ñi ne ci sa biir parti ak ñu nekkul ci sa biir parti ñëpp nga boole wuuf te kilifa noonu lay mel kilifa dafa war a doon day ji seex njaaxaan naa la war a tëdde sant naa la gërëm naa la maa ngi lay ñaanal yàlla yàlla na la yàlla jàppale ndax keroog ba may fekk ci hôpital ba metti woon na fa ma fekk ma toog dafa mel ni àdduna bi leen ma yan waaye ba nga dikkee dag ma koo teggi ku la defal loolu ne amoo poyam kon Lamine yàlla na la yàlla fay. am naa lu ma naqari trop tey billaahi am naa lu ma naqari kii monsieur le maire war ko woon a recevoir tey. gis nga kontaan naa bu baax. waaw man gis nga yéen. jëf da ngeen di ay nit yoo xam ne. yéen askan wi daf leen a soxla. yéen waru leen nekk ci ay tolof tolof. ndax xam nañ li ngeen jëriñ askan wi. li ma def nag dama ko def c'est pas parce que dama ko def kii mais dama ko def parce que acte citoyen la rek. jeex na c'est terminé. wallaay ndeysaan xoolal loolu xoolal boobu science rek. ndax ku leen xamul ñun xam nañ leen. ku mel ni yow man bu ma la amoon tey sama wet damay sant yàlla. dëgg la. di la ñaan la bu fekkee ne yow ak tabe mënoon naa leen am. ku ñeme dañ laa dee. tabay sama xarit la sama genn war la. incha allah. ñun ñaar dañu ànd dina dugg ci sa biir parti dinañ la jàppale dinañ la dinañ liggéey. ndax xam nañ li la ñor. li la ñor mooy dëkk bi li la ñor mooy réew mi li la ñor mooy askan wi te ñun loolu dong moo ñor la mooy suñu rôle ndax ñun ay géwël la. man de ba ma amoon lu ma gënal mooy ngeen ñëw. dina ma gënal lool kon dinañ la jàppale. ndax yaay suñu waay. te ñëpp nga fi nekkal nag. waaw ndey Cheikh nga. kontaan nañ bu baax a baax loolu daal dina ma gënal lool. incha allah ndax yéen xam naa leen bu baax a baax. wallaay ndeysaan. loolu am na solo trop. kontaan naa ci yow bu baax. ba ca des comme yàlla dafa dogal nga nekk koo xam ne nit ñi nga.
nit ñi jóge fu ne koo xam ak koo xamul na nga vigilant ndax ay nit nga soxla benn nit bu ñu la dàq rek ñu ngi la yàqal te am na ñoo xam ne ñu ngi ci yow doon ay géwal di la waxal jege la lool nga foog ni ñu ngi lay defaral mais quelque part ñu ngi lay yàqal te loolu mënuma koo tuddee dara lu dul méchant chéri rek laa ko mën a tuddee ak soxor la c'est un méchant chéri baaxut xam nga loolu moom ñu nag moom ñooy dund adduna bi foo dem fekk fa loo xam ne du la gënal waaye yàlla mooy def loolu dañuy jéem a dund ak moom rek xool li ñuy def tamuy dëgg dégg nga tamuy dëgg yàlla baax na waaw kay yàlla baax na parce que nag nit sooy ànd ak moom del yëgoo ak moom del yëgoo ak moom li bala ma koon a def waroon na maa woo taaj ma waaw naka soxna si mbaa mu ngi fekk bu baax ma nga ca jàmm ma nga ca jàmm mu ngi déggoo de gis nga sax dama programme woon sax jouru ngénte boobu ma def loo xam ne kenn mësu koo def xam nga li ñuy wax naan baptême meeting maanaam ngénte meeting laa ko bëgg a organiser mu nekk sama jour rentrée. xam nga lii laay wax yéen da ngeen bëri inspiration. wala inspiration bu doy waar boobu la rek. seetal ma boobu inspiration bu doy waar boobu la rek. macha allah déjà baptême meeting rek lay doon. maanaam ngénte la. bu ñëpp ñëwee rek mooy doon transmettre ba rek ñu dugg. moo ñuy transmettre rek. allahu akbar kooku day di leen neex sama ngénte lay doon ndax xam naa ne. comme da nga nar a ñëw rallier sama parti. bu soobee yàlla bul xalaat dara. am na loo xam ne sax. bu ko bëggoon a def surprise waaye foog ma wax loo ko. ah bon ndax tam nga defal loo xam ni. seet naa ba seet. seet tal naa xaw ma lu ma lay fayee la ndax lan ma defal la rëy. ma bëgg lu ma la fayee aw ma ko waaye bëgg naa lu seddal sab xol. ba tax na doom ji ma yàlla jox muy góor. incha allah dinaa la ko tuddee Lamine. waaw yow laa koy tuddee Lamine. incha allah. kooku de mbégte la xanaa. jàppal ni saw tur la de. kooku de premier turandoo ci pal gi. waaw maa ci pal gu bees gi. kooku moom sama ngénte la. sa ngénte la. kooku bul xalaat dara. Lamine la. loo xalaat ci ngénte la rek. bu soobee yàlla boo xam ne dina sotti bu baax. amiin alhamdulilah dina sotti bu baax. alhamdulilah kooku sama xew la sama yëpp la. ndax ngénte Lamine moom warut a soof. voilà yàlla man sama turandoo bësam warut a soof. jàppal ne Lamine la rek. turoo moom nga ko kay. baax na. ci hôpital bi mu juddoo la nga ko moomee. jeex na bu ragal dara. Lamine la. kon bu ko defee xam naa damay ñëw. am yu ma liggéey yow mënoo demee noonu. waaw xaaral ñu ànd dem ci soxna si. ma am la mu fa jël ndox. waaw lii doyul. waaw nan def rek kontaan naa de. merci beaucoup. kontaan naa lool c'est gentil. lool billaay sama xol sedd na. c'est gentil. lii dinaa ko réglé lu may réglé ngi nii. alhamdulilahi rabbil alamin. waa ji te yi ma war a dox war naa bari. lii de yàlla rek ko bëgg. yow yow mën ngay kokkali. enveloppe bi war naa 10 de. xam nga lan la. man sequma ak yow nga may fekk fi di ma kokkali. man doo ma yeb te musoo ma yeb te doo ma yeb. recevoir nañ doo ma yeb te doo ma sa yeb. recevoir nañ ma da nga may wut. boo ma wutee di nga ma jot ah. recevoir nañ ma. boo ma wutee di nga ma jot. recevoir nañ ma. xam xoolal boo ma wutee yaa may toj yaa may seet sa histoire nag. yaa may seet sa de. parce que Rasulullah yaa may seet. yaa may seet sa de. yaa may seet ñëw ci baal bi waay. dëgg la ñëw ci baal bi rek. yaa may seet. ay Igazala ñëw ci baal bi ay Igazala ay Igazala. yéen ak sa xol di nga dee di nga dee. déggal ko der rek moom moo yëpp li nga tuuma li nga fay ci der rek loolu baax na kontaan naa ci yéen. waaw wax nga ñu naan dem ko ci programme ba. maa bëgg ngeen xam ni. lii adduna yëpp di xaar. di ko coow. dimanche la te bëgg naa. adduna yëngu ndax dañu bu ngeen war xewle. adduna yëngu. te gis nga. yow sax jox li may dégg moo tëgg neexul. tu mu nekk dina xanaa tëb tu dënn bi léegi.
ma jaxeen nu mu tojee Sénégal. ma jaxeer xam nga lu mu def fa ngénteem lii dimanche avant première la ko def ci rajo bi mu yéen kon yow yëgoo lu xew kat yow ma jaxeer mi xam nga lu mu wax nee na baptême meeting lay def Fadam nit lu def lu ñëw rek fëkk ko rek yóbbu ko ñu dafa war a diis man bi ngay ñëw dama yaakaar lu am importance nga may indil lu am fulla nga may indil nga may wax waxi ma jeexeer mu naan day def avant première ci rajo bi ay ngénte loolu moo may tax a jóg loolu moo tax ma war a dem li mu defee rëy rek waaw def na lu rëy moos ndax def na lu kenn musul def wax dëgg yàlla nag ma la boog sa xol da cee métti boo sama xol bii nduru na ko nag ci lan ndax ma jaxeer day ngénte def na fi lu kenn defut man loolu mënul xesan sama xol nduru na ko nag damay koo xamante ni lu ma dignité mayul rek du ma ko jël tabay toujours fidèle rek AG extraordinaire ngénte ni déglu leen rek ngénte ni dimanche la te xam ngeen ni ministre yi dañuy ñëw député yi dañuy ñëw personnalité yëpp ñoo ñëw mën a ñëw si ak délégation yi nga xam dañuy jóge ci yeneen dëkk yi loolu du lu tuuti ci man dëgg la waay ma bëgg ngeen xam ne nga war a xewle dëgg la ma bëgg ngeen xam ne notable bu mag ci ngéwél gi moo xewle ba ca des mooy yow denc sabar yi lépp lu jëm ci wàllu sabar yow laa ko dénk bëgguma benn sabar bu fóoru le jour là waaw ñaar fukki sabar ak ñeent yëpp nañ ko foor daay lay la comme damay amee gan kër gi dafa war a set lépp lu jëm ci wàllu setu kër gi Kader yow laa ko wax nga kër gi mel ni plan nga set wicc samay gan bu mu dikkee aisé wu mën a toog xam ne tey jii ma jaxeer importance moo xew la allahu akbar ma jaxeer boo ma nee na nga def Kajoor di wax Bawol di wax
le maire. Lamine man. maire. waaw. li ngeen gën a mën a yàq kër gi nag mooy fi kër gi demee ba neex rek. loolu lu baax loo fi defoon yàq ko ndax yow xam naa ne tànn biir yi gàtt doo fekk jàpp ba yéen a ko bët daaw moom ndax baadoolo du jub gàtt mu te yegg ku ma jox mooy wàccu lekk waaye ñu dul wàccu lekk man de la ma waxoon laa def luy màtt ko loolu sama séenee ñaan doomu burgéewal laa xamul lu ma leen di xamal xamul lu ma leen di xamal woy boo gis am na daaneel woy bii nag fii lay daan man maay borom kër gi maay bàyyi lii bi maa moom tur yi maay xool ki ma neex ki ma sëg ma tuddee ko man ñëpp xam nañ ko xamul importance def ko turam tur wi lami na ko moom yàq ko mu neex la mu naqari la maa am juróom-ñeenti weer waaw bis ñëw bëgg a yóbbu sama ndox ba kenn doom ba ma dugal yaa te yow boo wootee mu dëgg ndax yow yaay jigéen mi ngi noonu moom yéen wul fanaanul tur yaay doy na man maa leen woo wutuma leen maa ngi sa waa ngeen toog def na ci yow bu ngeen paree ngeen dugal sabe yow daa ba booba waaye léegi yow da nga la dem ci ngénte la bañ a dem ah kon kay alhamdulilah ndax maa ngi moom seq nañ ko ci dëgg waaye damay def sama farata rek dellusiwaat sama kër yow rek laa xamul noo ko bëggee man kay fi mu nekk nii kay moom maa ngi sa ginnaaw ndax koy boo demee man ngaa joxe sa ndawtal dellusiwaat toog sa kër ma joxee day importance day bul di gaaw a naaw àdduna daa nekk ci óolalaam rek di jaay ma bëggoon rek yow it nga daal di ci kii rek ay comme noonu nga ko gisee kon baax na waaw sama waaj salaamaaleykum waay waaw man na nga def alhamdulilah waaw ma ni numéro mu Ndiaye Cissé Rufisque Tëngéej laay ndeysaan moom laa soxla ndax xam nga ñoom dañoo war a ñëw ci ngénte bi te sama portable bi mu nekkoon dafa réer ak numéro Biram Ñing bu fekkee am nga ko foofu nga dimbale ma ci mooy yow sama waay nga yow ngénte bi soo ko yëgee war ngaa ñëw boo ko yëgul war ngaa ñëw sa ngénte la dans 15 jours moo wax la incha allah une quart d'heure moo wax la incha allah d'accord soo ma si yow ma jaxeer lan nga ma teg yow ma jaxeer ngénte lu toll ni sama ngénte doom boobu ba tey ma la ciy déglu ba sama doom aussi ne ba léegi boobu ba tey ma la ciy déglu amul fenn fu ma ko yëgee lu dul ci rajo bi xanaa xamoo ëppale woo ma ci ndagam yow yaa ko mën a ngénte yow mi di jëkkëram sàkkamtuma naa man mii ko jur joxoo ma sama cër te dangaa war a xam ni Kumba Joor dafa yodi mbokk macha allah kaar xew mi wala rëy li ngay yëgalee say nit noonu laa war a yëgalee samay nit samay rak samay bàjjan ay nijaayam ay magam ay rakkam macha allah askan wi rëy lool ah ndey Kumba Caa war na koo yëg rëbax gay waxi nopp ñoom ñi foo leen teg wala danga maa xeeb soxna si dama bëgg nga ànd ak dal lii nga wax nii lépp dëgg la kenn mënu koo dindi waaye da ngay xam ni damay géwél boo xam ni ci parti laa nekk xew wi mën naa ni awuma ca dara ndax lépp parti bee ko jël en charge man sama yoon ci parti waaw damay laay ndeysaan yaa wax dëgg de li nga wax day dëgg la maa la tooñ waaye man nit parti bee ma tooñ ndax ñoom ñoo jàpp seenu bis te mboolem jumtuwaayu ngénte li moo dem teraangee ngénte li parti bee ko def ñoo luyee seen i baas ñoo joxe seen i siis ñoo joxe seen i nekk ñoo joxe seen xaalis ñoo jàpp jour bi ñu ko bëggee mënuma ca dara même la nit ñee coow sax mu leen di métti léeg-léeg muy la ñuy dégg ci rajo ba yàlla xam nañ du man ndax ñoom ñoo def lépp ñoo def avant première bi du ci man waaye xam nga ne bu doon mën ak yow donga fa mu daan jaar lay jaar waaye tamit nit ku nekk sa génn wàll nga am sa génn wàll say nawle ko moom lii dongu la waaye xam nga ni yow sama waay nga kaay tey ma def ak yow na ma daan def ak yow ñëwul ci biir ñëwul waaye xaw ma na ma daan def ak yow xaw ma dalal rek waaye mere naa la trop dalal rek waaw nan dem riim ko rek baara koy ko rek ñu ñaan ci yàgg nañu coow nañu wax waaye nañu ànd ak sunu xel léegi li ma fi gis amu fi woon mu comment ça dire ña ko def waa ci jana waay
waaye daa maa ngi waay ya rasulullah bismillah toog leen bismillah sant yàlla alhamdulilah sant yàlla bu baax ku ma joor nday gom am ngeen ni gan de génn si leen am ngeen gan génn si leen sant yàlla bu baax a baax salaamaaleykum. yaay waa kër la maa. waaw ku ma jox waaw Mbaw nii nga def man ko si bi am na kee de mais toppatoo de xam nga rek ba kenn mer bokk la nag naa la de wasi nu bëri de waaw bëri na moom Bëri na mel ni nga def. waaw benn mer Ni nga def. nii rek laa simple. Xanaa naa rek dafa ma baax. ay macha allah waaw da ngaa baax gis nga de ayo kana tabay tabaya nga fa mu ngi lay nuyu lu bari ñett mu ngi lay nuyu lu baree bari bani xaw ma la de waaye yor ngeen chèque de waaw ndax fu ma nekkee ci ñaar te ba léegi tabay ma nar a dee ci rek xalaatu ko benn rek. li ma gis a faatu moom benn rek. waaye nag chèque la léegi biir chèque la benn nii ngay def nii fii boobu sa waay ñaanal ñu rek ñu ànd màggatandoo xam naa loolu. doyul dara sax. yàlla ngeen ko bidaas yàlla ngeen ko bidaas amiin amiin amiin. dëgg la dëgg rek kontaan naa trop dëgg waaw ma jaxeer gannaaw ba nu santee yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy jublu ci waxtaan wi ñu fi indi ndax ku ne xam na sa diggante ak kii ñu yónni muy Mamadou ku ne xam na sa digganteeg moom te it sama géer gi su ma yëkkatee dama ci sawar lool ndax lu mu xam wax ma te fu mu jëm yóbbu ma te réeroowut ak man benn yoon kon kii su ma yëkkatee ma jóg am na importance tey nag moom maa leen fekk si dëgg la. bu daan dem ñun ñett daan ànd waaye tey moom maa leen fekk si laay te réeróo woon benn yoon. bilaay importance kon dañuy sant yàlla rek commencé ko ci bisimilaay eggale ko ci alhamdulilah xam nga ni sama tooroodo bi doom ju bëgg yaayam laay ndeysaan yaayam ñaanal ko nag waaw loolu dëgg la. barke Sëriñ Tuubaa jàppale jëkkëram nag. kon kii lu mu amul rek ci moom la dëgg la. kon ma jaxee Mamadou nee na mu ngi lay sant di la gërëm nee na tey jii bis bii lépp moom la ay dëgg la. nee na ñaara fi ne nga falu wa illaa nga wàcc sa morom yéeg ndax nguur kenn du ci toog ba illaa yu mi dindi abadan dëgg la laay dëgg. dëgg la kon kii dafa ñëw seet si jabaram Mamadou it yónni ko ci yow laay dëgg la. Mamadou jox na la ñaari saakuy ceeb teg na ca ñaari keesi niinal laay noonu la daan def. teg ca saaku dugub ak saaku meew duñ ñu gulee dindi gulee laay ndeysaan teg ci ñaar fukki junni te nee na bu yoon jeexul waax su du jeex dëgg la bu loolu weesoo mu ñëw ci jabaram ji waaw. ah waay sax dëgg neexu nee na moo yor solam moo yor coiffure am moo yor léppam yàgg na ko. waaye ngénte na Mamadou ngénte na xoolal li ma la mën a xamal daal mooy commencement ca bopp ba ca génn ga lépp moo ko yor duma ni gulee yàgg na ma koo def billaahi Mamadou ngénte na valise bii nag bébé bee ko moom moo ci teg 200 000 yi rafetal ko yow yaay sunu mag yow loo def noonu la kontaan naa soo ko sedd na. Mamadou li mu defal bari na nu ñu mel rek Mamadou la góor la géer la waaye tey duma wax de tey jii duma wax de sama aaw bii nga xam ne moom mu démb la ak barki démb lépp fekk ko fi fi nga ko naju fekkoon ba tey kere fi fekk ko fi dëgg la tey jii yóbbante ba nga xamante nii moom ngeen di jële fi dugal ko ci nekk Mamadou lu jóge sama gémmiñ ji moom moo koy wax nangam gërëmal ma Mamadou gërëmal ma Mamadou ay lii dafa neex gërëmal ma Mamadou waaye lii dafa neex balaa ngaa gërëm Mamadou ma nangam gërëmal ma Mamadou xam nga man doo ànd ak sa làmmiñ ba pare di wax dëgg la kon Fatou li mu fi wax yëpp rafet na dëgg la. te wax dëgg yàlla lépp li nga fi indi ñun ñii mérité ngeen lu ko raw dëgg la dëgg. ndax ay gor ngeen te ñuy jàppale ngeen 200 000 nag man maa ko rafetalee teraanga yi parce que Rasulullah sa xol métti na comme ni suñu xol sedd na te macha allah li ma jaxee wax dëgg la te yónni na ma nag fu ma ñeme. te li fàddaam mi wax ne bu du woon fii ñun ñi ñoo koy ànd. fenn fu man di doon wax na waxi dëgg. yow na dangaa dolli
def ni nga toll ndax def nga démb tey sa ko ñu waaw yow macha allah Mamadou ànd ak Madia Xeer mi te bàyyiwoo ko benn yoon dëgg la lu mu am rek ginnaaw yàlla Mamadou la waaye yow mii di soxnaam nag yàqoo ci dara nag yow dangaa nag tubéy loxo ñaari loxo yi mooy takk tubéy waaye ñaari loxo yi mooy woddu sër waaye yow na nga ànd ak sa dikkër jii nag jàppale ko saay rek baatum jàpp nag ku mu jàpp ku ne nga jàpp ko yow di nga defante ñun loo xam ne Mamadou ak Madia Xeer yëguñ ko li daama mi ne foo jëm yóbbu nu loo am may nu ko loolu ngay def loolu lay def de bëgg sa jëkkër di ko xiir ci yi mu bëgg waaw waaw kon yàlla na yàlla faj amiin li sama nijaay ne di waxtee nag maay wax sawar naa ci lool Mamadou ba mu ñu dalee defal du tey démb la moo yor sunu lépp moo yor sunu lépp yor lépp Madia Xeer mi kon lii daa dolli sa waaye defoon na démb tey sa kon yàlla na yàlla la faj amiin yàlla na yàlla jàppale yàlla dàqal ñu sa tatal ñàkkunu nag dinañ am de ndax ñàkkunu nag ndax ba ngeen toogee nag da ngeen nekkoon def lu baax waaw waaw bi ngeen fi jógee nag lu baax lu ngeen doon def moo fi nekk kon nag ñàkkuñu dara jeena ñàkkuñu dara nag yàlla na yàlla faj dëgg la sant rek xam naa ne bu ñëpp gëmoon ngeen joxoon ni ngeen looloo am te bu am tolloon ni ñàkk ñu duñu wuti dara billaay dëgg la ndax léegi koo gis am na mberu te ku ne biir na ni yéene suñu mberu loolu dëgg la yéene ñu tee yuuxu billaay dëgg la te xamal naa leen de fii nag dara jeexu fi billaay dara jeexu ndax keroog wat leen fekk na soccet jatu bu yàgg jàgg na te yow nag dangaa toog rek gore rek gore sa ngor ga rek sonn muñ taayu muñ bëgg a dee muñ day ko muñ waaye ku def sonn daw taayi daw bëgg a dee daw doo fekke dara te yow bopp lu sonn lii nga def daal defit la fi ndax baax alalu yàlla la te xaritam lu koy dénk te yaa baax mënta weesu baax leneen luñ fi wax lu ne waxit la ñu ngi jóg dem balaa muy gën a. waaw du ngeen toog ba ci kanam. baax na bàyyi ñu yàq waxtaan wi. bàyyi ñu yàq pare ba beneen yoon. ba bis ba da yàqu dara ba bis ba ñu xam ni ku baax la te yàqu ci dara. yàqu dara. laay mbaw ma yaa si mbaram mbay yàqu ci dara. da ngaa yàgg baax. toogal waaye. ne ko man bala may sa laaj kontaan nañu lool. dafa yàgg baax baax alal yàlla la taxatam la koy dénk. doy kaw moom. te xam ne doy la buñ si ñoom. wax dëgg yàlla. moom neex na moom. ah moom neex na moom. yàgg naa doon jàmbar daal. xam ci gàttal. am ku ma jox def na ni mu toll de yàlla de doon ko fa mu daan dal bi yoon nag moom dóoru ko ndànk bu baax la ko dóor. Mamadou de xamal naa la ñaar la mu waxoon moom def na ko la mu waxoon def na ko lu mu fekke nag def ko xawma lu mu wuute wala luñ ko waxoon. am ko daan defee rek la ko defee. góor te wax ja. waaw man yéen lay wax man da ngeen fee gis fii koo xam day wax loo xam ne da ko dul def kan la. ah déedéet bu ngeen ko xamee da ngeen koy joxoon ñu ko yow. ah déedéet sax damaa xam ne rek Mamadou moom lu mu fekke fat ko xawma lu mu wuute wala luñ ko waxul. loolu am te góor ca wax ja. Mamadou daal la mu waxoon moom la doxal. man yéen li may ngeen a doon ay géwél ba gën maa doon géwél. ginnaaw bëri fa la ko daal wax. ah kon baax na ñu ngi déglu. dinaa dégg. parce que man yëf yaa ngi jublu ngénte la nag ma ngay créer ay surprise ngénte laa ngay créer surprise ay bi kenn mënut ko wax fi mu ne nii ma li ngay bëgg a dépassé ma ngénte laa may dépassé waaye dara tabay man de daanaka xam naa ne aw ma toogaay nga jégal ma nag ci li ma fi gëj. Madia Xeer bala ngaa wax nga may ma tuuti rek ndax ku la soxla woon la Madia Xeer sama diggante yow dafa yàgg. politique moo nu boole maa yow teraanga ju ne dox na suñu diggante dafa nu bokke du fii. yaakaar naa ne politique war nu tàqale sunu maam ju baax Sëriñ Babacar Sy radiyallaahu taala yal na yàlla yokk leer dafa dénkaane juróom yu am solo. dafa ni góor du xam fakk nee na góor du tiit ba fen góor du jàpp bàyyi góor du soppeeku góor du ñàkk ba sàcc waaye benn bi de yow mi dal na la Madia Xeer dangaa soppeeku ndax Madia Xeer sa jabar am doom ak ni ma demee ak yow bu ma demee ba koy digg ci ay avant première rajo lu rafetul boo ma yónnee woon Kader sunu doom sax ma xam ni lu jaadu la
waaye di ma romb gauche à droite ndax politique bu bon bii lan la politique lu ko fi jaar. Tabay fi mu ne waxee politique waxatuñ ko gis nga li nga wax nii nangu naa lépp d'accord naa li nga wax nii. da xam la bëgg nga xam ko imaam dafa dem màkk ñëw fi te ginnaaw imaam yow la doom ji yaa ko war a tudd naka jàpp ne sa doom la kóllëre gi nu yàlla boole nag lu mu métti métti gisoo ma naka jàpp ni ba tey ñun ñaar la rek li am nag mooy kenn ku ne yaa ngi ci li la saf yaa ngi ci jàmm ak jàmm alhamdulilah. man incha allah loolu sama wareef la dinaa ko doxal ba mu baax. jërëjëf Tabay lu rek laa bëgg a dégg du ñu réeroo incha allah jërëjëf Tabay kon dinaa la xaar incha allah dimanche ak jàmm. incha allah jërëjëf. ku bëgg a gis ku réer de su dajeeg yow rek nga téye sa loxo nga ci xaar réer. soxna defe dem naa déedéet naa teel a ñëw mais nee dina ma defaral rafet nag bul tiit pour man te guddee laay bañ ma jaxeer mii gis nga ko de du guddee soxna defe xanaa xamoon ne élève bomba la ko bomba jàngal dong lay def te soxna ku mën bopp la nag ku jekk Cees moo faama jito ñoo la def ku mën bopp la dina ko defal léegi man fi ma maam waxoon ma dem fa dem naa fa ci xat jóg gis yu rafet sax laa ji loolu rafet nag la ma ko alaaj Njaay moo yoon de yow ba mbaax de yow rafet lañ comme mitin ngénte la moom man de xam naa la yëpp nag laa koy def kon maay sa mag maay sa yaay maay sa xarit rek maa bëgg dëgg du ma ci jéem leen lu dem rek umbi temps teres ma nag su ma ko umbi rek ñoom ma ko ci ginnaaw magal ko rek dama koy métti xadi jóg di si jox ma la lay jaay kantin bu jaay ñu rafet su ma ko gis marché ma fa dàqal lu muy jaay yow sama rek laa ko moom mi temps très sédan ba suñu ko ci ginnaaw Baabu Ndaw ma ci defal Baabu Ndaw ma teg ci samay tàgg laa moom daal bis bu nekk na muy dikkee ñoo say way te da ngaa benn sax ma joxe rek ma joxe rek importance yaa moom laa ngi lii la de wuy ma joxe ma joxe rek waaw ma joxe rek importance yaa moom laa ngi waa léegi yi laa bëgg nag te wuy ma ni waaye ma jaxee man wuy ma li ma lay laaj te ma tu woy le waaye li mu doon yow ma joxe rek ngoogu waay woy le xanaa damaa leen di kër gerte di way de. yor sa gerte way ko. du ma way. moo tax li ma andi di ma way ci ngénte yi. moo tax may def sama participation en ngénte li dama anticipé. yow ma jaxe man yi ngay waxuma ko de diglu ma man li may laaj ma gën a ñor. waaye waxuma dara bu sànnayal. keneen da koy soxla jël ko te nag mënuma ko fàttee ne naa ko xaaral waxuma dara togg yi yow ni jaay doo ci wax ñu xam fu ne luyee ji ndax ab yi bëri ko yow lu nga di ki say way gi nii yow mii mënoo wax ci gën a ñor. ku sa xel dalul doo way. dëgg la. man sama xel dalul. ku mun bawul lu yàqu yow. loolu daa am na ku mën sa lépp day dégg. man naa ko dinaa def. waaw man bu soo noppaliku na ci xew wi. déedéet. waaw kay. yu fa mu doon liggéey lay xar waaye xaru kenn. xaruma kenn man ay traiteur laa am. yii yóbbu leen ca ginnaaw. ñu libre li waa ji naan li waa ji naan geste libre je vous m'envolé. kon daal ñun tey la ñuy xew ba volé rek. barke Rasulaay fee la ñuy dem togg ñooy servi lekk xam nga lu ngeen am ak nit ñi lekk rek. ñu ñëw rek ñu dégage ñoo indi lekk yi ñoo indi guddi yi ñoo indi fourchette yi ñooy servi fruits yi mango yi pompe li mouche yi xaal yi. tout est préparé. kon daal ñu defar ba mu baax tabax ba mu ma ne dama ni parti bi yéeg ci kaw toog suñu doogaas. ma ne parti bi li ma def ci xew nit mënu ko wax. waaw wuy ma ma ko waxee cat dugg ma. xam nga ndey safaan. waaw mu xam di ma dem ba. waaw woote na kaa sukal bu mag. nee na dem bu soobee yàlla bu demul programme. di ko gis du yaa suul. maa sombi. dan la koy naan la ñun ñëpp xam na suñu bopp. Wali Ndiaye woote def léegi sa ginnaaw si presse. ak Alimata Diaw. ci lam gaay ma ni. sama yoon nekk ci rek yaa ko fi diggee. am nga woote de. yaa ko fi diggee de. ñëppay ñëw. xam nga sax ci kañ yéen ñëpp kenn ku ne sa portable naa la defal crédit bi 10 000 francs. déedéet. ku ngeen xam ngeen woo ko su ngeen demee ba xamatu leen kenn. ñu woo ko ñooñu ngeen xam ngeen woo leen ñooñu ñu xam ñu woo leen. déggu ma de. su ngeen demee ba yéen ñi ngeen xam jeex. da ngeen di woo da ngeen di woote. ñooña ñu xam ñooña ñu woo leen. dara ñaaw lii la moom xaaru kenn nit ñee koy xaar. jaay teen bii bu doon mbana bi deexee ba ko rëggee dinañ ko sóor. ku mënul ba wolu yàq. ba ca des mooy organisation ngénte li mise en place 8 heures tegaleen na samay laax am naa ci droit.
8 heures dégg la ma samay laa fu ñu lekkee leex yi ba raxasu animation ba commencé ràcc leen rek da nga la siège lu mu gën a yàq xeeb naa ko. ngéwal bi yëngu ngéwal bi. gars yi root baaraam baay jëpp wàcc ko ca suuf mu dox gars yi jigu ceebu jën jën yëgal ko ca faru jarwa bi dama laaj sa bax ji démarré. déedéet mu nooy népp. dara ñaaw dara ñaaw. ah 16h30 ah loolu lay wax ja maanaam bu 4h30 jotee nag fan la ñuy siiwale turu doom ji. doom ga liir bi. waa du juma moom aussi 4h30 est-ce que dégg nga sax boobu nga wax yow. kii nag Fall lu na lay wax nag waaye wax bi ba mun koo wax. bu la sa yàpp bopp réer da nga dóor sa kaal. man de ba ma juddoo sama ndey sama baay doonam nday moom ba nëgg ni moo di joom de sama baay di wëri tuddi doom mu sëtt doomi 4h. Mour Diop daje naa ak moom keroog 5h mu tudd benn. doomi 4h. nit na Fall tudd na fa doom 5h man li may fi may dem doo leen fa dem li ma xam xamu leen ko tey li ma wax nii kat l'islam dàq ko dégg lépp kenn mënu ko wax. yow mani la diine suñu borom di nga bëgg a teg ba àdduna sosoo ba léegi àddunay baax ku ne xam na ne tudd 9h lañ koy def. mënoo maa boole yàlla bu fekkee nag. diine suñu borom sa yàq bopp bi danaa leer da nga dóor sa kaal. waaw les monter ba waxante bàyyi. man sama doom kenn du ko tudd kat. man doomu jullit laa. yi ngay wax nii intéressé wu ma. doom ji maa ko bon maa ko sin. kenn du ko tudd 4h kenn tudd ko 4h. bu soobee yàlla. xoolal maa ngi dem ci tabax waxtaan ak moom gën a leerlu ci lii. waaw da nga am ñaangam sori na. looloo tax nag may dem ci moom. yow incha allah yow boo nee baa doon siin. bàyyi nga ko ci lu ko neex bis bu ne may wax ak yow lool nag xam nga lu mu nar ak caay-caay la nar wa mbaa fii. ah waaye sonn naa da ngay dem rek da ngay mëkk yow bay bëgg a dee ah. salaamaaleykum. sonn ma. ma ne asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waay doo sa bopp. madame. waaw. kontaan naa ci yow de. dégg nga. fi nga génn. gis nga ko de. temps rek. bañ ngeen mer rek. y a pas de contretemps kontaan naa. maa bëgg de. billaay maa la gën a kontaan. waaw ni nga def. gis nga ko de. gis nga. feeg yaa ngi jàppoon nii. xam nga li anglais naan one. Eh. one by one. rek mooy am. doo mos a dégg de one rek. kon jeex kirasulaay. yow ñoo far. ma jaxeer dina ma rey rek. kirasulaay waa ana ne ba. ma nga fa. mbaa du jooy. laay moo mën a jooy. déedéet. jooykat bu ma nga. wax na dëgg nag day ba ñu fàtte ko. léeg-léeg joor na ma. sa doom ji nag daa mën a jooy. nañ ko nax nag ndax dafa mën a jooy ma ne ko nag nan ko bàyyi mu jooy. na jooy ndax doomi géwël la. te boo ko déggee ni mu jooyee xam ne jooyul c'est un chanteur parce que c'est un petit fils de griot. dégg nga. léeg-léeg mu way. wallahi ndeysaan baat neex. déedéet. boo ko dégloo rek xam ne kii ab waykat lay doon. ëpp la. léeg-léeg rek mu ni deer. man leen xam ngeen loolu de ma ngay ondulé ma ngay mobilier que di travail def ay travaillement de voix. lay ma jaxeer mii dina ma rey rek. yàlla fal cat. tax ma aimé la sama xol. ay saa waay mu ngi ci biir. soof maa la nag wal ma ko. moo yéen a yem may ma jàmm. tabay. kaay wuy am nga gan. ah yegsil ba pare. yow kay ñëwal rek. ndeysaan. Birame ba waa daal ma ne ba waa daal waay ñëwal waay. daanaka ku ñu foddi nit saa si man daanaka ku ñu foddi nit saa yi na mu naa la nag. démb rek nga ma fàttali. fu la neex génn. ma jaxee rek waay. sa waay na mu naa la nag. waa fi ngay toog. damaa namoon kanamam. loolu yéen. waaw yow tey daal fi nga fël. waay sa waay. li ñu naan rongé nga def aligné. ki rasul démb rek nga sol. wallaay ndeysaan. waaw man ma jaxeer ci loolu ne. kurti rek di préparer lu rëy li nag muy xew wi. moo tax toogatuma taxawatu ndax li mu organisé moo rëy. ndax xam nga xew wi. moo jar a waajal de. suñu mbokk Gambie dañuy ñëw ñoom Lontombo Tamba ñoom Sumtu ñoom Jibi ndeysaan ñoom ñëpp day ñëw. sunu gaaña. man it dana yónnee délégation ñoom Mariama daan faxata xam nga waa faxa googu famille bu mag lañu bokk Mali looloo tax yëf yi di tuuti. kii ngéntiwul de. man de damaa waaru man. kii ngéntiwul dafa ànd ak technique. néew ma la déedéet. man ma jaxeer mii damaa jaaxal ma. jégoo ma suuf kii ngénte lu ne mos nañ koo dégg Sénégal ba mu des mitin baptême. baptême mitin baptême. maanaam damaa renversé mooy laa renversé baptême mitin. mu ngoog maanaam ngénte mitin. man rek maa ko mos a def. ba ma ko déggee laa ni li ma jaxeer dong ko sañ. moo ko laaj damay dëgg te yaakaar naa benn yoon la yem.
fa la yem te fa lay yem. waaye léegi luy sa problème. xam nga tur wi bugguma doon mu doon loo xam dañ koy jokkalante maanaam di wax naan doom ji tuddee nañ ko bugguma lool. damaa bëggoon bu sama mbooloo yépp daje ñépp daje ba ñu toog ñu ni doom ji tuddee nañ ko diw ñaani dal loolu nag xam nga mënut a am ndax nit ñi bokkuñu fi ñu jógee. ma bëggoon mu bàyyi ba ñépp man de xam nga lu ma daje. jaaxal. léegi yow lii ngay wax fi mu ne nii lan moo la déranger fi mu ne. ok yow dafay daam dégg nga xam nga Sénégal heure bi ñu tudd baax na loolu mais des fois day am ñu mu dul arrangé. waaw loolu déranger. man moo ma jaaxal. heure bi baax daal pour tudd bi 16h30 daal xam naa mooy baax. bu la neexee ba 5h maa sax baax na man maa 16h30. léegi boo bëggee mën nga tudd 9h ci guddi. jërëjëf. tudd moom du dara. du dara ba mu judd moom mën nga ko tudd. naka jekk moo tax Ibra njàngam des na waaye. yow nag fi mu toll nii yow sax da ngaa toll foo xamante ni yaa fitt gunu wàcc yéen a yem. yàlla la ko man la ma ko doon wax ak naan ko yàlla nee naa fii li yooyu yëpp dama ko ndax moo dama ko téye. yaa ma ko daan wax yëpp fi dama ko baax. dama koy bàyyi mu dem ba sës rek bu sësee dina xam li xew waaye fi mu toll nii. la ma ko ñu mu yëgal ñëpp sax bu ñu ko ñu wuysee xaw fu mu koy waxee man rek. waaye. ma ci xeer. ana loolu la. dinañu. ma ja xeer. ñun ñaar la femme bi war comprendre. reste tranquille rek. ma ja xeer. waaye reste tranquille rek. bàkk la. leen de naa la ko xamal. bàkk la rek. doo ko wax fii waaye fii man doo mu. waxoon naa la ko sax. moom waaye wan rek. néew na foofu. li nga tëbb nag. mun oo ma toogaay. man sama jëkkër ji am naa fit na di. noo ma gisee. yaa ko yor. shukran. macha allah. baax na. dina toj de. mooy yow. doom la doom ba jaxee moom. doom la kenn ma ca jiitu. waaye yow. waa tamay ma jaxee moom nii rek lañ ko nar a bàyyi. adduna de la woo. ma jaxeer fi mu toll nii jël na vitesse boo xamante ni kenn mënatu ko téye nañ ko bari mu dem. ah waa def ba mu baax rek. waaye woon na àdduna de. bu ñu ko wisee mu doyee sëkk. ngénte lu ànd ak avant première. lu rëb. weesu rëb waaye xew géwël la day neex rek. fi ma toog bëgg a seet naa jug nag dugg ci biir tëdd. waaw doo mën nañu yow Yoro Fall yow lii lan la. yow lan la. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. na nga def man yow yaa may romb doomu nuyu waaye man su ma la rombee dama lay nuyu. ma ne. kër sama kër gi sa kër la yow lan la. ma jaxeer man ab jullit laa. kër gi soo fa duggee war nga fay dugg soo fa dugg war nga fay dugg def sa kër man du ma romb sa kër dugg ma. heure bu ma neexee laa fay dugg. maa xam loolu waaw maa xam loolu yow it nag xool man dégg la man damaa bég fi mu ne man naka laay gagné di mer man damaa bég ma jaxeer yow it nag. li nga ma daaj rek li nga ma daaj xam nga lu ma la bëgg a xamal. ndangaan fu jëfandikoo leen nga géwoon may géwoon. bu nu fàtte askan wi ñu bokk bu nu fàtte lu ñu boole. te it am na loo xam ne mënoo koo wute am na loo xam ne mënoo caa ñàkk damaa bëgg nga dellu sa xel. maa ngi xamal ni nag ngénteel soxna si dimanche la. ma bëgg laa xamal ni la. sa moroomu géwal sa moroomu daanaanu géwal moo xewle sama ngénte ba ca def doom ji ma koy tuddee Lamine te Lamine sa Lamine. Allahu akbar. xew yi nag bëgguma nga wute ko ndax da nga caa am place te la nga ca am kenn mayuloo ko yaa ko moom. dëgg la ma bëgg nga bàyyi xel ñaari deux choses. muy war ngaa ñëw ci xew yi ndax sa moroomu géwal a xew. waaye war ngaa ñëw ci xew yi ndax. doom ji Lamine laa koy tuddee te Lamine saw Lamine. loolu am na. ñaari mbir yooyu war naa ma tax nga teew ci xew. xoolal foofu laay ñëw xam nga ni monsieur le maire maay takk ndeeram. loolu xam naa. monsieur le maire. maay xoromam. dinaa ñëw te beneen façon ñëw laay ñëwee damay jiitu si monsieur le maire. waay sa def la ma war a def. loolu laa bëgg. taxaw sama place. bëggal jaam ñi ba nu bëgg. ma soog a wàññeeku jëli monsieur le maire indi ko. kontaan naa. sa xol na sedd xamante nanu. waaw. li tax ñu jàkkaarloo ma def la li ma la def. xam nga ma. waa ñëw rek. la ilaha illallah. nee naa la woon. Allah yow daal boppam ba rek. bés bi ñëw na
bés ñëw na faw ñu lalal la nga jàllee bés bi ñëw na sa bés ñëw na bés bi ñëw na bés bi ñëw na sa bés ñëw na faw ñu lalal la bisu bànneex la tey ku nu yéene jagal yëngu sunu bàjjan yi ñam bu ne ak sangam yéen di bàyyi buy jëmbat ngeen ci lu am solo yéen ñi nu teewee ba tax tey ñu sama waaji man na waay ana seeri kumba joor la tere Fatim seen doo mën a ñaaw isma seenay sa maam waaye ngoone seenay sa maam la tere Fatim seen yaay jigéenu daam seen sama waaji doo mën a ñaaw li ngeen nga ci ndey ak baay gar mi bilaay woo bilaay foo mu salaange daan kaay daa ngay daan ñàkk loo jëm te néewu la gàcce sa néegu yaay dundool yaa faatooy sa yaay li ngeen nga ci ndey ak baay gar mi nga ci ndey ak baay yàqu ci dara la tere Fatim seen monsieur le maire ñëw na waay maaleykum salaam man neel sa yaay merci liggéeyu ndey day feeñ ci million neel sa yaay merci waaye neel sa yaay liggéeyu ndey day feeñ ci million neel sa yaay merci maam man neel sa yaay merci liggéeyu ndey day feeñ ci million neel sa yaay merci waaye neel sa yaay merci machallah liggéeyu ndey day feeñ ci million machallah sa yaay merci kii sama yaay barki rasulullah kontaan nañ de toog leen Iliman léegi meeg si maa ka téléphone mi ngi ñëw ci yoon yi ci kàttan yàlla léegi meeg laa ilaaha illallah madame le maire ngoog de maa ngi nii rek bëggal ñu sabab macha allah Fatou jëm yóbbu Kambay xëy na xam nga ne bu demee wul woon ni rek danañ lay demee trio bi rek fu mu jëm yóbbu nu loo xamee nu ca lii la yàlla def laa ilaaha illallah madame le maire jëlal leen ma yéen photo yi ci biir mu ñëw waaw waaw fu buus gis nga li tax may wax indi leen ma yéen photo yi waaye nit ñi toog bismillah indi
bismillah ñëwal ni bismillah ñëwal ni monsieur le maire dikk na waay ñëwal ni monsieur le maire ñëw na waay barke Rasulullah man ñëwal ni waaw waaw Fall décc na yeneen seet si ñëw waay jabaram ju baax ji ndey Sidi Sall monsieur le maire ngoog monsieur le maire woy monsieur le maire monsieur le maire décc woy monsieur le maire woy ay woy monsieur le maire monsieur le maire woy monsieur le monsieur le maire woy monsieur le dama ne monsieur le yaay monsieur le yaay woy monsieur le yaay woy monsieur le monsieur le yaay monsieur le yaay woy monsieur le yaay woy barke Rasulullah soyez bienvenue ñu togal ci bu nooy bi kii gën a nooy dëgg la togal ci bu nooy bi bilaay walaay ma jaxee kontaan naa ci yow jox ko mu toog ci bu nooy bi maa la wax loolu na toog ci bu nooy bi moom doo rus de barke Rasulullah waaleykum salaam asalaamaaleykum imam ma jaxee na nga def bismillah bismillah dem leen ne yéen ñi dem leen ne nga may imam toog bismillah imam bismillah ba léegi yow la ñu xaar moo tax ne defagul dara ma demoon ci yeneen ñetti tudd wallaay ndeysaan xam nga rek ndeysaan tey la woon tudd ma koddu wallaay ak ma faali ak Demba moo taxoon mooy xaw waaw lu jot na de gannaaw de ma jaxeer kaay nga waxtu bi dafa waaw aw ma toog wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaw waaw même tuuti rek mën nañu gis dégg nga ana Kumba Jox ñëw leen minute rek ma jaxeer waaw maa ngi ñëw dafa may am lu may rek gaawal waay minute rek ma ñëw waaw gaawal ndeysaan lii rek la dëkkandoo di jariñ morom damaa bëgg ngeen xam ne bisu tey jii bisu sag la tey war ngeen maa sagal man war naa leen sagal dëgg na kay ma bëgg ñu yëngu ci lépp tey jii réew mi ba ñëw suñu biir ngeen doon sama complice rek du fa ñëw ba loolu yaa ndax yéen a ngi may dégg yaa ngi lay dégg kay xam nga waaw ba tax na am na loo xam ne fan yëpp da doon am ay xëccoo waaye xam naa yéen di ngeen jàpp dara ndax yéen li ma bëgg moom ngeen bëgg yàlla na yàlla lu si yàlla na yàlla sax xam nga yàgg maa jege lool ci kàttanu yàlla daam seen daa ñëw ndeysaan ànd ak état masoram tabarkallahu xale yi teg ko ci temps ndeysaan bis bi bis bu rëy la ndeysaan mbëg yaa ngi ni cool yaa ngi ngeer yaa ngi tung ne yaa ngi ndeysaan lépp teew na ba tax na la ma waxoon maintenir ko ngeen fekk si ma ci loolu rek renforce ko muy tudd ñu ma tuddee ko Lamine rek ngeen jàpp ci loolu mu dëgg fu ngeen sax ci mu bañ a am benn discussion sama diggante ak yéen xamal ma jaaxal te ngeen nga wax saa ma la waxee nga ne bàyyi saakatul kon loolu nga ne ko ba tey da nga am lu ci délai jëluma ci situation bi laa xool ci biti mu jox ma lu nar a danger moo tax ma wóoleen en tant que samay femme di waxtaan ak yéen. xam nga bëgg xam ko gore bëgg xëy dee moo gën ko dee xëy dee tur bi sama bopp dégg mooy sama bopp tey moom la moom la moom waaw jërëjëf taxaw ngeen ma wax waay taxaw ngeen gis ngeen def yéen xam nga baal na bu daaneel waaw bàyyi ñu dem ñoom nit ñi ma waay wax leen ci li ma leen wax ngeen kii kan ah bàyyi lu mu lay wax bàyyi ñu dem ku mën te lépp day dégg mooy dëgg moom doo moom sama tur mooy dëgg na kat ñoom xamante dëgg ñi ñu xamante mën naa wax ak ñoom li ma wax ak ñoom ñi jéem man li may def lu ma wax kenn man ki may waxal ki ma intéressé mooy tabay waaw tabay moo ma intéressé dinaa ko wax li nga xamante ni moo nekk sama biir xol c'est tout ñu yëkkati ko man ñoom seetuma lu leen neex moom sama yëpp na wu ci tabay nee na ma jaxeer mii politique boolewu leen ñoom ñaar
nee na ak mbokk moo leen boole moo tax mu ñëw fii nee na teewaayam fii lu jaatu la dëgg la looluy dëgg sagal nga ma yàlla na la yàlla sagal amiin yaa rabbal sagal nga ma yàlla na la yàlla sagal amiin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi nee leen tuuti mu ne xale bi tuddee nan ko Mamadou Lamine mu ne xale bi tuddee nañ ko Mamadou Lamine. alhamdulilahi rabbil alamin. waaye ya ndaw Samba waa ma jaxee ñii de nga mën a nax waaye gis nga man mii mënoo maa nax Mamadou ngi nii Lamine a ngi nii nga ni doom bi Mamadou Lamine nga ko tuddee ñoom ñaar ko ci tuddee nay leer. Mamadou Lamine la tudd li may wax man ta tudd Mamadou Lamine. mani lu leer naññ la wax ma jaxeer dëggay dëgg lii mu wax moo am benn nit mënut a am ñaari tur. te dëgg-dëgg. monsieur le maire nag waxoon naa ko. ah nee naa woon Lamine nitu intérêt nga ñëw bi nga ñëw ci moom intérêt dong nga ñëwee ci moom. waaye waxadi boo gisee ne ni nee na ngi. tey jii nag loola leer na nañ. na leer rek. billahi yaay traître yaa di jaam. may ma nga baal ma. yaa di jaam maa ko wax. may ma. wax dafa jooy ñu laaj ko loo jooy mun dañ maa wax te wax ma jot mu ngo. kay de wax ko jot. maa jur sama doom. maa ëmb juróom-ñeenti weer benn bis ñëw bëgg a yóbbu sama ndoxu bakkan man luy matt skor bu ma séenee ŋaang. dëgg la gor ca wax ja doom ji Mamadou lañ koy tuddee ndax teraanga day defal nañu ko. xam nga lu ma leen di xam. kon loolu looy dëgg. monsieur le maire toog leen monsieur le maire toog leen rek ñëwal. monsieur le maire toog leen rek son lay yow luy matt skor bu la gisee waaye ay sa waay yaa di traître yaa di jaam ma jaxeer yaay jaam yaay traître billahi wallahi yow de xam nga ne bis dëkk tey sa diggante ak monsieur le maire saye Mamadou toog leen rek. ma lu Mamadou yi toog nga def sa lu ne wee nga naan Mamadou toog leen. man la Mamadou yi toog. yow moom seytaan na pire yow seytaan na pire rek li ngay taxaloo man lépp loo ma xamal rek kole ma jéem maa kole ma lii moo la fi indi kii mooy naa fekk mooy seytaan. gàcce xaw ma fu mu koy waxee. ah yàq sama ngénte rek la bëgg mu ne la daa léegi lan ngeen bëgg léegi tas ngénte li te tasagu doo leen toog daru dafa jot bu fekkonte ni woon te ni bàyyi woon nga xel samay wax démb tey jii doo jàpp sa bopp ma jaxeer gàcce gi lan moo ko fi jar say biiri bokk say am di jàmm ñépp toog nga am gàcce te gàcce gi dara yóbbu wula ko dul intérêt te politique bii ku mu tax nga ñàkk sa dignité ñàkk sa personnalité ñàkk sa fierté ñàkk xam sa judd billahi sànku nga la ko fi jar politique bu salte bii waaye nag mu ngo gaañu nañu ànd ak daal ñu neen la ba tax Sénégal xeet yépp a jaxasoo kër goo dem boo fa amul ndey am nga fa bay nañu delloo si xel te musoo ci seytaane coow li bari na lool muy ci wàllum diine di ci wàllum aada di ci wàllum politique nañu ànd ak daal te kenn bañ a yëf ñun waa Grand Guédé ci jàmm ak donc lañu xam kon yàlla na yàlla